te ñu doon jàng xasida yi léegi ndax damay wax ne jotaay boo dem buñ fay jàng xasida luñ fa mën a wax ak luñ fa mën a def kàddu yooyu moo gën luñ fa def waxi sëñ Tuubaa moom fépp fuñ ko yëkkatee mbooleem luñ fa def lu dul jàng alxuraan waxi sëñ Tuubaa ko gën kon nag noo ngi leen di sant bu baax dégg nañu tamit bushra lana bi ngeen jàng léegi ñu xamaat ci ne rek ndeke sëriñ bi kenn du moom kon jërë ngeen jëf bushra lana boobu yàlla na nekk ci ñun ñëpp mbég moomu muy ñaan yàlla na nekk ci ñun mu mel ni nag jotaay bi jotaayu Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina la waaye jotaayu sëriñ bi la waaye jotaayu nit ñu yiw ñëpp la jotaayu ñu bëgg lu baax ñëpp la képp koo xam ne yaa ngi waaxu jëm ci dëgg di seet dëgg googu noo koy amee di seet boo ko amee noo koy téye di seet boo ko téyee ba noppi nooy def ba bokkook ñëpp na la wóor ne yaa ngi ci biir Cheikh Ibra Fall waaw loolu laay jëkk a wax ñëpp dégg ko ndax humanisme bi ci moom ak li mu incarné moom Cheikh Ibra ak idéal bi nga xam ne moom la doon défendre loolu gisaguñu benn modèle bu ko dab waaye nag jotaay yu mel nii dafa baax ndax ñu ciy jàngat li mu incarné woon idéal d'élégance et de moralité Cheikh Ibra élégance ci jëf ak ci wax te dinaa leen wax li tax élégance bi mu nekkee gis ñu ko ci benn xeet gis ñu ko ci kenn te dinañ ko démontrer moralité moral Cheikh Ibra Fall moral bi ci woon ci moom moo tax li sëñ bi wax sànq lu baree bari déformé nañ ko te yéen a ngi def liggéey bu mag ndax woote yi ngeen di woote yi ñuy jàngat doxalinam lu am solo la ndax seytaane day fekk lu ñëpp war a jariñoo mu muur ko greffé ci ay mbir yokk ci ay mbir yàq ko ba nit ñi duñu xam mooy lan loolu ci liggéeyu seytaane la bokk te Cheikh Ibra Fall xam gu seytaane xam ne moom bu ko nit ñi toppee ñëpp rëcc ko moo tax moom la gën a yeb mbiram la gën a yeb fu mu seen mbiram rek gaaw dugal ca jéem a langal ci wet gi lu ca bokkul waaw bëgg ngeen yeewu ci noonu moo tax dégg ngeen kàddu yiñ koy waxal dégg ngeen jëfin yiñ koy waxal te yooyu mu ngi deñ nit ñaa ngi xam ne ku toll ni Cheikh Ibra Fall Afrique ak nit ku ñuul ak humanité yëpp fii ne ñu ngi ci biiram xam-xam yi ñuy jàng yëpp ci àdduna xamoon ngeen ne Cheikh Ibra da ko teet jëfe ko wane ko def ko ci aw nit dama leen di jox benn exemple Cheikh Ibra Fall am na ku mës a ñëw fekk ma ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor daan ne ko dafa sama maam dafa mas di wér di benn turu yàlla daan ne ko kursi yu sax la secret kursi yu la maa ngi toog mu koy nettali Serigne Cheikh Fall mu ne ko waaye kak ko joxoon daf ko jox mu wérdi ko lu yàgg mënta gis rawaxaan bi te kooku da ko newoon musuma ko jox kenn te amul lim bëgg mu dellu ci sëriñ ba ne ko man de mbir mi jaaxal na ma xamatuma ci dara ndax man musuma ko jox ko aajoom faju maa ngi toog de lii ma lay wax am ko ne ba mu génne ci sëriñ ba am ko ne boo demee ci Cheikh Ibra Fall de mu wax la lu tax gisoo rawaan bi Cheikh Ibra Fall amul morom de gaay yi bu ko kenn fowe am ko ne boo demee ci Cheikh Ibra Fall mu wax la lu tax gisoo rawaan mu ne ko nga ne lan Cheikh Ibra Fall mii ne kër Cheikh mu ne ko waaw kooko ko doon nettali ne sama maam ñëw fii fekk Cheikh Ibra fii daal di koy jox loxo ne ko dama doon wér di ayatul kursi Cheikh Ibra ree ne ko wax nga dëgg de sonn nga ci lool mu ne ko waaye rawaxaan bi laa mënta gis te kilifa gama ko joxoon damaa dem ci moom mu ne ma xamatu ci dara moom ndax xamul lu tax seet xamul lu tax Cheikh Ibra ne ko rawaan bi de nee na kër gi nga ne dafa salte ba noppi nit ña bari
ba noppi ña fa nekk setuñu te mënta jaxasoog ñoom ne ko rawxaan bi nee na moo tax mënta dugg ci kër gi ba feeñu la waaye mi ngi taxaw ci buntu kër gi. Cheikh Ibra ne ko ah waaye nag loolu soo ko waxee nit jaaxal ko xam nga barab naa sàngam ci Cees mu ne ko waaw mu ne ko foofu moo gën a sell ci Kees demal def ko fa nga xool nga xam ne Cheikh Ibra barab yi gën a sell ci dëkk sax bu demee da koy xam ndax Cheikh Ibra daana wax naan fii ba Màkka dëkk boo fi fanaan borom dëkk ba ci baatin taalibeeb Sëñ Tuubaa la bu ko waneeg bu ko wanewul borom dëkk ba ci baatin laa wax de Cheikh Ibra dimension boobu la toll woon ci Sëñ Tuubaa dafa xàmmee woon suuf yi xàmmi nit ñi xam turu yàlla xam sunguf xam reen doomu aadama nag xam gi mu ko xamoon dafa ëpp loolu danañ ci dugg après. gis nga kooku dafa dem benn bés la dem ca suuf soosu liggéey ko fa rawaan bi fekk ko fa mu ne ko àdduna bépp déggoon nañ sama maam ndax loolu te loolu moo ko loolu rek ko téye woon kon nag ki nga xam ne moom la ñu jagleel bés bi tey dafa doon koo xamante ne ku mat a teewlu la moralité bi woon ci moom ak élégance bi nekk ci moom ak résumé bi mu résumé mboolem cër yu baax yi nekkoon ci nit ñi def ko muy benn cër mu yor ko loolu la ñu war a waxtaane mu mel ni soo dee wax ci diine référence yëpp alxuraan la war a doon te ñaata yoon laa wax ci ay jotaay ne moom nee na alxuraan ba mu daj sëñ Bamba wax na li tax mu jóg aaya bu ne te xanaa jàng ngeen xasida yi li sëñ Touba def ci aaya alxuraan yi dégguñ suñu nopp mbindeef mu ko man amul de du parparloo nag waxuñu waxu daanu waxuñu parparloo ñu dañoo gisagul ku ñemee taxaw ne def naa li sëñ Touba def ci alxuraan sëñ Touba sax day tuddee liggéeyam bi xidmata sidqin ma in laha min saaniya moom moo ko bind nee na liggéeyal naa rasulullah liggéey boo xam ne dëggu na dëgg koo xam ne du am ñaareel moo tax Cheikh Ibra ba mu ñëwee ci sëñ Bamba sëñ Touba da ko wax boo xam ne dafa simple da ko ne Mbàkke wanal nit ñi jikkoy rasulullah buñ ko umpalee te wan leen kuy yonent bi def na ko wala defu ko ba tudd xaadimu rasul kon loolu sëñ Touba def na ko mu ne ko ma liggéey loo leen ñu texe ah loolu philosophie la boo xamante ne bii bu doy waar la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndekete xitma moo ko taxoon a jóg liggéey kon jikkoom kuñ ko wan ba nga xam ko dañ laa war a liggéeyloo nag nga texe waaye li ëpp ci nit ñi nag dañuy yor jikkoom te duñ liggéey d'ailleurs danañ ci ñëw crise bi am ni ci jamono yëpp looloo ko andi te dinañ waxtaane Seydina Jibril alayhi salaam bi mujj feeñu yonent bi fekk ko ci feebaru ndey lim ko wax ne ko dinaa yëkkati fukki taar ci kaw suuf si yóbbu ko fukki taar yooyu nag dafa mel ni agsi nañ ci Seydina Jibril la nga koy jël di ko yóbbu asamaan waaye léegi bu sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu wax ji warul yem foofu ndax dégg ngeen Serigne Samba yàlla na ko yàlla yokku leer muy wax ne benn baat bu ci nekk rek am na juróom-ñaari biir te nee na juróom-ñaar yi jubluwuñu ci lim bi jubluwuñu ci juróom-ñaar bariwaay bi lañ ci jublu nga xam ne alxuraan lu naqaree xam la ndax ki ko wax neexut a xam te nee na mooy jëmmam ci kaw suuf muy sun borom bu ko defee nag Cheikh Ibra Fall dafa ñëw bëgg ñoo dimbalil boppam ci sunu personnalité bi mooy lan d'abord mooy yor sa loxo yi neen déglu leen baax li may wax ndax fii barabu intellectuel la loxo yi neen nga yoroo benn outil sa gëm ak sa pas-pas ak sa moral ak sa xam yàlla tax nga taxawal loo xam ne àdduna bi yëpp dañ ciy jariñu ba dégg ngeen li ma wax day entrepreneuriat ñi koy def sax amu ci kenn ku wërta bañ a jàng Cheikh Ibra kuy entreprendre dara rek war nga am leçon yoo jàng Cheikh Ibra mooy dikk bi muy dikk
bi mu dikkee ci sëriñ bi loolu duñ ko nettali pour daanu soxlawuñu loolu naan dafa ne nangam malayka yi nangam déedéet soxlawuñu loolu liñ soxla mooy bi muy ñëw benn sémmiñ la yor ak kuur ak laxasaayam fexe ba taxawal l'ordre religieux négro-africain le plus important muy mouridisme waaw mu fexe ba taxawal lool te bi mu koy taxawal Cheikh Ibra daf ñu jàngal ne environnement lu mu hostile environnement bi war nga ko domte ba def li nga bëgg a def dëgg la wala dëgg teg loolu fekk nekkul ci ñun moo tax ma bëgg ñu jàngate ko nii fekk nekkul ci ñun li ñu wax ne dañuy dab nation yi mënuñu ko loolu moo war a jëkk nekk ci ñun environnement nit a koy façonné nitay fekk barab ne barab bii nanguwul lii dana ko nangu ci samay pexe ak sama pas-pas ak sama yitte Cheikh Ibra dafa ñëw fekk diine loolu noonu lañ ko war a jàngate fekk maanaam diine téere rek lañ ko teg jàng sharia xam ko di ko jàngale di ko jëfe jeex na bàyyi nit ñi ak ñi ci des ak àdduna loolu la fi fekk liggéey ñi def ko rek pour dund kese ndax boobu sëriñ dañ daan wax naan jàng julli bay bi liñ ci jublu woon mooy dundal sa njaboot rek xanaa xamoo ne looloo tax ñu tardé nañ waxante dëgg fii barabu intellectuel la dañu war a oser di affronter wax ji di ko wax ci digg bi te jëfi Cheikh Ibra moo nu ko war a leeral ñu xam ne ndeke mën naa ne booba ab sëriñ day jàng julli bay ba léegi sax léeg-léeg nga dégg kuy wax nit ñi loolu man leen yéen a tardel nit ñi jàng julli bay loo lekk rek daal di tëdd gars yi wuy leen ma loolu mën naa tax ñu dab réew mi sëñ Moustapha mi du barab bi mu nekk moo tax ma di ko wax bu yemoon ci loolu rek dana taxawal li osé bi Cheikh Ibra osé ak fit bi mu am ak pas-pas bi mu am ñëw fekk diine ji ñu tërale ko noonu mu ne du nii de fekk tamit personnalité boo xamante ni bii ñëpp xaj nañ ci biiram lu baax lépp a ngi ci biiram ëmbe te yàlla daf ko def ci moom ngir nit ñi jariñoo ko nit ñi xamuñu nu ñuy def ba loolu génn te ki nga xam ne moom la nekk ci moom mënu koo wax nit ñi muy Cheikhul Khadim xoolal Cheikh Ibra rek li mu trouvé gis ne kii kat li nit ñi war a jariñoo yëpp a ngi ci biiram waaye nag aw yoon la daal di ñu jàngal yoon wi ba noppi fekk ko ci digg ay mbokkam toujours ma wax xamuñu loolu moo tax Cheikh Ibra Fall da ngeen ko war a def ay téere management la xawma du moom ngeen di jàng fii da ngeen ko war a def ay téere di ko jàng ci boo taxawee bëgg a taxawal dara booy jàngat Cheikh Ibra di ko man booy jàngat booy roy Cheikh Ibra di man li nga bëgg a def ndax xoolu fit woowu ñëw ci askan woo xam ne bokkoo ci xam nga loolu ni mu grave ñoom ñëpp ñu bokk loolu c'est une grande première moo ko jëkk a def ñoom ñëpp ñu bokk am ordre bu ñuy doxe am lu ñu xam am lu ñu jàng sell lool baax lool yàgg a dox ci loolu ba ñëpp yéem kii leen ci fonk leen nga ñëw na déedéet kenn ngi seen biir koo xamante ni kii da ngeen war a futtiku yéen ñëpp def ko sang muy problème bu mag def gi sang du pour jëmmam pour li ci biiram rot ba ñëpp jariñoo ko la ndax bu ngeen ko deful sang du ngeen ci jot d'ailleurs yeeraat ci sax day nangu loolu discipline saa boo nekkee ci barab bu amul discipline amul ku jiitu am ku ca tegu barab ba du dem dama leen di am na anecdote bu may faral di nettali ci Serigne Mor Mbaye Cissé dafa am ñu jóge palais de la République booba jamonoy Senghor la nettali naa ko ay yoon waaye pédagogique loolu daf ci baax
ne ko ñun de dafa am ku nu jaaxal palais de la république la ne boo ko gisee nag njool mu ñàkk xorom la waaye moom mooy jëkk xëy mooy mujj wàcc déglu leen lu président soxla nag dana ko def amul soxla ci keneen li président soxla rek kooku nag daf noo la jël fi mu ne sëñ Mor ne leen Cheikh Ibra Fall ngoog de am ci ku ko ne sëñ bi waxuñu waxi Cheikh Ibra naan yaa daan toog ak bàyyi diw de loo mu wax mu daal doon kilifa ak ñooñu waaye ña daan rom mag ñi naan paa yi dañoo bari wax waaw koo ci gis mu naan la nangam ak nangam ñun jeunes yi dégg nga dafa am yeneen yoon ci ñun fekk yaa ngi lor sa bopp Cheikh Ibra nee na gone morom yi maamam yi lay def moroom waxul moroomanteeg ñoom waaye dane ñoom rek lay jaxasool ñoom lay bëgg day bëgg mag mu mage waaye nag sëñ Cheikh Fall noonu na ma du mag ñëpp de dama ko mas na mag baax na mu ne ma déet mag mu mage sëñ Cheikh Fall ma ne ko am mag de moom baax na dafa mu ne ma déet du mag ñëpp am na mag ñoo xam ne ëpp na ñoo topp de mag mu mage te mag mu mage kat sëñ Touba mi jeexal téere yi da ko bind dane wa lazimo man la yazalu abida li rabbihi ila hudahu xayda kooku kat lay wax mage koo xam ne musta deñ ci di topp lu baax di jaamu yàlla nee na kooku lu mu wax te kum doon waxal gone yi wa lazimo na ngeen takko kooku kon nga xam ne Cheikh Ibra waxam ak waxi sëñ Touba benn la xam nga sëñ Touba da ko wax ci arab wax ko ci Tazawudu Sixaar Cheikh Ibra wax ko ci waxi wolof ne na ngeen takkook mag ci la ñuy xamee mag mu mage ngeen di takkoo ci la ñuy xamee ki nar a doon mag ñi daal di wax ne doom na ngeen fonk mag ñi te jaxasoog mag ñi te di leen diglu te di taataan ci ñoom ñee ne gone goo gis muy def lool rek moo nar a doon mag xam nga benn ngoog bu mat a dégg waaw daana wax naan tamit Cheikh Ibra daana wax naan saa buñ la ne sa doom ji dafa dooj na nga am yaakaar ci moom ah kii ni mu googe moom defe na ne moom ak ñëpp bu yëf yi mag rek lay def xale bi ah Cheikh Ibra nee na waa jàngoog boo koy dimbali muy dem ndax li war a ne ci mag ñi mu ngi daal di tàmbale ne ci moom xaat kon nag danañ ci andiwaat yeneen ci kanam xam nga alxuraan dafa wax ne ñu càmbar ko gis ni Cheikh Ibra taxawee taxawaay boobu te ñu fas yéene ñun ñëpp jël modèle boobu def ko muy suñ taxawaay te alxuraan la ndax alxuraan dane ñaara fi nekk usr ak yusr mi ñaari baat yu sëñ bi di faral di utiliser lu bari ak jàppandal yàlla nañu ko yàlla defal te jàppandal dong la doomu aadama soxla gis nga wa kaana haqqan alaynaa nasrul muminin yassir lana bihi lazi ta'assara fa kullama yassartahu tayassara alquran dane fa ama man ahta déglul baax ni alquran di waxe wattaqa wa saddaqa bil husna sëñ Cheikh Fall Baye góor ne woon na ma xam nga luy firi alquran ma ne ko déedéet mu ne ma ak taalibe mu ne ma alquran fiq du ko firi dara du ko firi nee na ma sëñ Touba ak taalibe boo ci nekkee melaw alquran yëpp da koy def ci yow te jàngagoo ko xam ngeen ni ma waxe maanaam da ngay yor melaw alquran ba saa buñ ci waxe benn aaya nga ne la ndekete lii nii la demee fekk mi ngi ci yow xamoon ngeen loolu sëñ Touba dafa jël alquran teel koo def ci ñun ba noppi ne jàng leen bokkul ak ki naan la jàng ko ndax mu ne ci yow sëriñ Saliou boo ko jàppoon par benn waxuma sax ay doomi sëñ Touba loolu dama ko teg ne waaye nitee rek niteeg sëñ Saliou doy na sëkk ci ñu am ku mel ne moom nitee gi rek xam gi xamoon nga ne sëriñ Saliou ñim comme dajal jamono mu la gën a yaru sëñ Saliou gën a yaru ci bindi loolu moom ñi ko xam nañ ne sëñ Saliou yar bi nekk ci moom loolu moom li nga koy xalaate mooy adaba nii rabbi rek
li yonent bi ne woon yàllaa ma yar Serigne Saliou waxinam boo ko dégloo xam ne ñun royaguñu li ñu war a roy bu daan dox nii romb la sax da ngay am kersa yow xam ngeen li ma wax gis ngeen ko ba tey muy dox maanaam humilité bi Serigne Saliou di doxee buy dox ni muy doxee ba mel ni ñemewul teg tànk yi ci suuf Serigne Saliou lu nit tuuti du la xool ni ne jàkk bu lay xool di sëgg bindi yëpp la am kersa ndax yàlla mi leen bind daa am kersa ci nit ñëpp yaa ngi dégg maanaam buñ ko benn modèle boobu rek buñ ko toppoon doy na sëkk bu fi sëñ Touba bàyyi woon sëñ Saliou képp ñeneen ñi waxuma ne doy na sëkk ci xam ne sëriñ bi amul morom ba noppi maanaam mel ci nit ñi noo xam ne nii bindeef yëpp maase nañu kenn ku ne yëg ne sëñ Saliou lim doon ci yow moom rek a ko doon loolu moom ñëpp maase nañ yëg ko ndax da ngay xool daana jékki-jékki wax kàddu goo xam ne gi maanaam day mel ni dënn bu jóge ci asamaan ndax nit ñi dañoo defoon ne amuñu ku mel noonu duma dem mukk baleen ay ku ko doomu sëñ Tuubaa wax waroo sant su ma leen jiitoo danaa leen nekk waaye xoole waaye ga bu ngeen ma jiitoo fu ñu koy jiitu mo modèle boobu la kilifa yëpp waroon roy ñu ngi wax rek waaye sëñ Saliou li ñëpp war a roy su ngeen ma réeree danaa leen wër ba gis leen ànd ak yéen duma tàggu ak yéen tey duma tàggu ak yéen ëllëg duñ tàggoo mënuñu nekk mënta nekk ku am kilifa gu la wax lool te toll noonu taxaw fii ci rajo Sénégal ñëpp di ko gis mu ne na ngeen ma ñaanal yàlla jéggal ma sama tooñ keroog ba mu ko waxee fekk man am na xasida gu ma daan jàng ci xasida istixfaar yu kiimaane yi sëñ Tuubaa bind la dama ko daa jàng mu jaaxal ma lu tax sëñ Tuubaa di waxee nii waaye nag ñemewuma ko génne waaye bi Sëriñ Saliou waxee loolu laa ne kii mooy sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa xam nga lu mu wax ci xasida gi rabbi inni abdun kasirul maasi galabat ni nafsi fakun li muayna déglu loolu sëñ Tuubaa may wax ne rabbi yow sama borom inni abdun kasirul maasi maaka bari ak mooy galabat ni nafsi sax far man sax dama mënul sama bakkan dara sama bakkan sax moo ma mooy sama sëriñ moo may dirige waaye fakun muayna yàlla dimbali ma xafiyat fii xabaaixun danasat nii law raahal wara xadaw xaaribiina déggal sëñ Tuubaa xafiyat làqu na fii ci man sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa moo tax daal kar bi ko sëñ Saliou waxee yéemu naa xabaaixun ak mbon danasat nii tilimal na ma tilim ci biir ba nga xam ne sama biir yëpp dafa tilim law raahal wara bu ko bindee fi gisoon xadaw xaaribiina ku ma jub nga fa daw da ngay xool loolu léegi nag mu jaaxal ma ne waaw xam naa ci woyof la ko waxe ak yooyu yëpp waaye man daal lii waroon naa xam li tax sëñ bi wax ma di ko questionné ay at mu xëy ne ñaanal leen ma yàlla mu jéggal ma samay ñaawteef mu ne waaw kay ndekete sëriñ bi dafa xam ne su ne yàlla gaayaa ngi lay tooñ loolu doyul de gaayaa ngi lay tooñ jéggal leen doyul li la gaayee tooñ maa la tooñ jéggal ma moo gën a wóor ndax moom bu ko waxee yàlla jéggal ko waaw Serigne Saliou bëggoon yàlla bañ ñoo topp dara ndax sunu takk moo tax mu wax loolu mu def ko première personne ne man la waaw xam naa ne fi mu nekk nii de président de la république ko tooñoon procureur di la waaj a jàpp mu ne procureur bàyyi ko maa tooñ procureur da ko na tuub naa dégg gi kooku moom na fanaani këram te bés bu set nga gis ko koo xam ne tooñul président tooñul njabootam dafa faat bakkan sax wala def lu rëy président xëy xamul sax ñamu joteel daal di bind na baleen diw waaw baleen diw rek ñu ne am na kàttan gi rek nañ ko ba
ñam tooñoon mu leen di romb nii kon ku ne loolu mën naa am ci àdduna te mënu am ci wàllu yàlla xamoo ñun de ñoo ngi ci ginnaaw sëñ Tuubaa waaw te nag lu ñu góorgóorlu nanu yàlla xool ci sëñ Tuubaa bañ ñoo xool waaw kon nag sëñ bi bismillah jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Baye Ndiaga bëggati nañ lool bëggati nañ sax laay wax ndax mbégte gi moom du lu yees ci jotaay yu mel nii di santaat bu baax a baax xanaa di wax rek wax ju am solo ji nga fi wax liñ ci gën a jàpp mooy li ñu war a gën a jàng ci Cheikh Ibra mooy enracinement bi nga xam ne moom la defoon bi ko mën a may mu am ouverture bi mu am tey jii nga xam ne loolu ku ko am rek lépp loo bëgg a entreprendre bu soobee yàlla suñ borom dina la ci may lu kawe sa njort boo fexee ba enraciné wu ba noppi soog a ubbeeku ndax bërki démb damaa gis photo sëñ Basiiru boo xam ne dafa sol ab manteau bu rafet ma naan sama baay sëñ Basiiru dafa tubaabe woon mu ne ma déet dafa civilisé woon nga xam ne kon mooy li ngay wax ci Cheikh Ibra ci enracinement bi mu amoon nga xam ne dara lenn du tax mu bàyyi lim am waaye ba noppi loolu jëriñ ko mu mën a jaxasoog àdduna bépp loolu xam naa ñun ñi nga xam ne ci daara yu nasaraan lañ nekk di jàng management loolu lu jara teewlu la lu jara bàyyi xel la lu jara xam la itam balaa ñoo dugg ci laaj yi ak tontu yi dañuy baal tuuti ñu am ñaari intervenant ku ci jiitu di sëñ Moustapha Guirassy mi nga xam ne mooy borom jotaay bi ki ci topp itam di sëñ Mahmadan Mbacke faaw ñu jox ko kàddu mu am ay kàddu yum sànni ndax jotaayu biñ ko amalee daaw itam sànni woon na fi ay kàddu témoignage yu am solo yoo xam ne ba tey jii ñëpp a ngi koy fàttaliku di ko rafetlu dana baaxaat ñu indiwaat ko tey mu jottaliwaat ko. dañuy tàmbalee ci sëñ Moustapha Guirassy di rafetluwaat bu baax itam teewaayu sëñ Fallou Ka mi ànd ak sëñ Mahmadan Mbacke ak Cheikh Abdoulaye Touré ñu ngi leen di ziar bu baax di rafetluwaat bu baax seen teewaay xanaa ñu jox sëñ Moustapha Guirassy le temps ñuy dajale questions yi pour intervention am incha allah. salaamaaleykum. sëñ bi ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. fii de wax dëgg yàlla waruma fi jël kàddu toog rek déglu la bu baax a baax di sant sunu borom bu baax ci li fi ñëwaat tey jii baaxee ñu conférence bu mel nii mu am njëriñ lool ci wàllu contexte su management bi ñu jàng fii question rek lay am question ak xëy na commentaire bu ndaw yaa ngi joxe exemple maam Cheikh Ibra Fall mu war a nekk benn référence waxuma sax pour murit waxuma sax pour sénégalais pour doomu aadama nekk na référence boo xam ni ak repère boo xam ni war nañu am fayda ak fulla pour mën ko jiital saytu ay mbiram xool naka lañ koy gën a mën a dugale ci li ñuy jàng ci sunu biiru université yi wante dafa am ci exemple yi benn partie boo xam ni xëy na bëggoon naa nga dellu si mooy moom dafa doon wër sunu borom dafa amoon benn ambition bi mu njëkkoon am di wër ba daje koo xam ni moo ko yóbbu ci yàlla maanaam pour ñun ñi nekk taalibe di ut sunu borom tamit defe naa ci suma seetlu bu ñàkk solo xëy na li tax sunu retard di gën a accentué wu malgré le fait que ñu am ku mel ni Serigne Touba ak Mame Cheikh Ibra Fall est-ce que prédisposition boobu mi ngi ci ñun maanaam condition première boobu est-ce que ñun remplir nañu condition googu est-ce que am nañu nekk nañu ci logique gu benn quête am na loo xam ni benn objectif boo xam ni am nañ ko pour mën a jëfandikoo tamit ku mel ni Mame Cheikh Ibra Fall jëfandikoo ku mel ni Sëñ Touba pour mën a am ay résultats kooku mooy première question bi ñaareel bi mooy ci alxuraan sunu borom di wax ni doomu aadama dafa injuste ndaxte dafa posé woon question asamaan suuf si ak ni
kan mooy jël responsabilité def ñoom ñëpp ragal décliner kenn nanguwul gàddu responsabilité googu lu dul doomu aadama sunu borom ne parce qu'il est injuste ma jàng ci logique u maam Cheikh Ibra Fall mooy ni responsabilité boobu doomu aadama jël moom responsabilité boobu pour mën a défaire de sa responsabilité lépp comme li nga ko wax mu joxe bakkenam joxe xalaatam xelam lépp jox ko Sëñ Tuuba pour que responsabilité ak injustice su doomu aadama googu mu mën a racheté wu may laaj rek ndax dëgg la lu set la wala ndax jub na wala jubul may jeexalee rek ci beneen laaj mooy naka la ñuy def tey jii pour njàngu maam Cheikh Ibra Fall mu bañ a nekk parparloo te damay wax xam naa ni télévision bi mi ngi jël filmer j'ai du respect wax dëgg yàlla pour lépp loo xam ni chrétien la luy juif lépp doomu aadama la wante damay ñaan sénégalais yi ak africains yi mu bañ a nekk yëfu murit mu bañ a nekk yëfu Baye Fall ñu jël modèle maam Cheikh Ibra Fall di ko xalaat dëgg naka lañ ko war a mën a defee rek simplement mu nekk benn symbole benn repère pour mu nekk la voie de l'émergence waxuma ko waxu daanukat mais ci li nga wax nii ak lu ñu mën a jàng ci moom wax dëgg yàlla ci entrepreneuriat ci jom bëgg sa bopp di mën a façonner sa environnement ñu koy bind di ko wax di ko conférence tubaab yeeg ñoom seen ñëpp di dellu si même discours googu mu am koo xam ne c'est un exemple vivant benn pratique boo xam ne ñu ngi koy éprouver di ko gis wax dëgg yàlla je ne sais pas xaw ma daal li tax ba léegi mënuñu am fayda pour mën a dundal loolu mu nekk modèle boo xam ni sans mu nekk parparloo war nañ ko mën a jiital mu nekk loo xam ne dañ ko war a adopté maa ngi lay gërëm di sant bu baax a baax a baax a baax di la laaj tamit ndax yaa ngi bind sa livre parce que sa livre tamit war nga ko bind waaw jërëjëf di sant bu baax jërëjëf jërëjëf sëñ Moustapha waaw xanaa ñu may sëñ Mouhamadan mu intervenir rek bu ko defee bu noppee ñu jox sëñ Ndiaga mu tontu laaju sëñ Moustapha bi après ñu jàll ci question réponse yi di fàttali mbokk taalibe yi ak ñuy seetaan ne jotaay bi mu ngi daw en direct ci Bichri TV pour képp ku ko mën a partager ngir ñi nga xam ne teewu jotaay bi itam di ko mën a teewlu en direct sëñ Mouhamadan kon ñu ngi lay dalal di la jox kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare kilifa yi fi nekk yépp di siyaare daayira bi nga xam ne ñoo taxawal lii initiative bu rafet bi di siyaare it Serigne Ndiaga mi doon waxtaan léegi ci Cheikh Ibra wax dëgg yàlla li mu wax lépp wax ju tege ci yoon la wax ju rafet la wax ju dëgg la ju am solo waaye nag am na ci ñetti point yoo xam ne danaa ci dellu siwaat muy li nga xamante ne wax na ko ci kooku mu doon nettali léegi ci nga xamante ne moo faatu woon sëriñ bi di wax di yéem tawhid jim amoon kooku sëriñ Basiiru Siise la tudd ku ni wax jaaxa Siise ca Ndar moo ko jur mën a bind gu rafet loxo gum rafetoon moo tax sëriñ bi jële woon ko Ndar indi ko Njaaréem mu koy bindal keroog bi mu faatoo la sëriñ bi toog ba mu yàgg muy muuñ ñu laaj ko sëriñ bi lu muy muuñ mu ne leen damaa xam ne tawhid ji nekk ci jaaxa ji nekk ci Basiiru Siise moo ma yéem ndax malaayika yi koy dikkal ci bàmmeel dañ koo dikkal di ko laaj ana kuy sa borom mu gëdd leen ba ñu wéeru ci koosu bàmmeel wi ku ñemee taxaw gëdd malaayika ba mu daw wéeru ci koosu bàmmeel kooku sëñ Tuubaa rek la mën a bàyyi ko moo tax li muy wax nii dafa jar di bàyyi xel beneen bi mooy jëmm ji ñuy waxtaane muy Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra ku ko xam dëgg nga xam ci deret ji mu bokk nga xam ne dañuy yilife waaye kenn mësu leen a yilif mu bàyyi lépp ka ko defaloon yonent boobu day yàlla da koo jéggal muy aaye bi mu doon wax léegi
yaa layta xawmi yaxlamuuna bimaa xafarani rabbi wa ja'alani minal mukarramin jooju waaye def ne xiila udxilil janna kay dugg àjjana lam ko dugale àjjana du ay julli du dara lu dul wane mbirum waaju baax moo tax suñ borom jéggal ko dugal ko àjjana. Cheikh Ibra moom daa jóg sol aw dàllam di wër waaju baax ngir xamle ko kon kii moom daa romb bu ñuy néewal ku baax doole mu xamle ko ñu jéggal ko kii nag sol aw dàllam di wër ku baax ngir xamle ko kooku kon luñ ko war a fayee. moom dañuy wax ne daawut julli daawut woor amutoon jot gi ndax liggéeyal Serigne Touba. Cheikh Ibra lim doon def julli ak woor a ko gën a sedd te julli ak woor taxut ñu jéggal la waaye liggéeyal Serigne Touba dana tax a tàbbi àjjana dana tax ku la yaakaar ñu jéggal ko kon liggéeyal Serigne Touba yaakaar naa doy na lépp ëmb na lépp. ñun ñii dañuy julli ñun murid yi dañuy julli man bokk damay julli damay woor li yàlla digle lépp dama koy def ngir di ci roy Serigne Touba waaye damay wax ne li ma ci am ci lu baax dama koy jox Serigne Touba diyo leneen lu ma ci am cap safaan nañ ma ko dencal ba bis ba. Cheikh Ibra fa mu nekkoon dafa bëggutoon àjjana ragalut sawara moom Serigne Touba la bëggoon moo tax mu doon doxe ni mu doon doxe ñii wax ñëpp nag naan damay woor ak julli dañoo bëgg àjjana kii nag moom Serigne Touba la bëggoon tëlutoon àjjana tëlutoon sawara Serigne Touba la bëgg moo tax mu mel nii mu mel waaye nag gis nga li ko Serigne Touba fayee moo tax mu am li mu am. Cheikh Ibra ci wàllum ndayam moom dafa waroon a yilife mu bàyyi lépp lu mu amoon da koo ba ngir topp Serigne Touba moo tax Serigne Touba ne woon dafa bàyyi bokkam bàyyi boppam bàyyi yàlla mi ko bind waaye dinaa ko defal lu ko ay bokkam mënalut boole kook mbooloo moo xam ne fu mu jëm dañ koy topp bu faatoo ma yëkkati ko teg ko ci loxol suñ borom loolu la Serigne Touba waxoon ci moom. beneen point bi mooy Serigne Touba mi nga doon wax léegi dama bëgg ñu ciy waxtaan yéen ndaw ñii di jàng tubaab léegi dafa bari lu ñuy wax ci ay kéemtaan naan sëñ bi julli na ci géej géej sëñ bi def nay mujisaat ak sëñ bi def na lii loolu man murid yi damaa gis ne man lu ñu war a dépassé la mënatuñ cee wax lu ñu waxutoon te léegi dañ koy méngale dafa xaw a nuroog li ñuy wax karamatul ayni boo demee ay Inde yooyu da ngay gis kuy daw ci kaw safara ak kuy daw ci kawum ndox ak yooyu loolu yéemewut xam nga li gën a yéeme mooy li Sëñ Touba def génn nga génn ñëw ci àddina nekkandoog sa way jur wu góor ci li Sëñ Touba jàng ci liñ xam li nga xam ne moom la ñuy wax ne jàngal nañ ko te Sëñ Touba kenn jàngalu ko ndax lim xam nit mënu koo xam mu bind ay téere baayam daan ko jàngale ci ak nekkam muy Jawharun Nafis bii Mame Mor Anta Sali jàngale na ko ci nekkam sëñ bi mu jóge fi ñu ne ko kaay def la sa baay daan def mu bañ ñu ne ko doo fi amee jàmm buur yi sam ko tubaab yi sam ko Sëñ Touba dundam gépp ci loxoy jàmbur la ko nekk waaye xoolal lim def bu njëkk bu ab dëkk masaan am ngaay mexe lay tudd wala dëkk sàngam wala xoolal nim sénégalisé dëkk yi loolu doyut quartier yi gis nga ni mu ko def Daarul Xuddoos Daaru Salaam jël sénégalais yi ñu daan tudde ay ceddo mu ñëw di leen tudde Mouhamed Moustapha Khadim yooyu ngay dégg xoolal liggéey yooyu jàngale yooyu la ñu war a jël di ko jàngale wat muy loo xam ne bët da koy xool di ko gis du ay mujjisaat du dara maanaam lim def ci ak dundam moom lim liggéey ci ak dundam buñ ci doon waxtaan ñun murid yi wala ñu koy développé yoonu yaakaar naa ne passé na fii kon loolu moo ëpp solo yéen jàngkati tubaab yi na ngeen gën a gëstu ci loolu li nga xam ne def na ko ci réew mi dëkk yim sanc xoolal ni mu jëlee woon Cheikh Ibra yóbbu ko Thiès jël maam Thierno Birahim yóbbu ko Njàmbur jël sëñ Basiir yóbbu ko Saalum ngir bëgg a dimbali nit ñi ku ne mu teg la fenn xoolal ñooñu niñ yaatale kon loolu yaatal la ci jublu woon ak nit ñi xam li muy liggéey lan la waaye nag sancub dëkk ci moom lañ ko njëkk gisee yonent yàlla Ibrahima ko mas a def ci ak dundam te fekkiwut ak màggug ab dëkkam Sëñ Touba nag fekkee na màggug ak dëkkam ndax Sëñ Saliou 2007 la fi jóge kon mu jël dëkk bu toll ne Touba sanc ko waxuma la yeneen dëkk yi ay Daarul Muxti li ci aju mais dëkk bu toll ne Touba nga sanc ko mu toll ne Touba màgg ak maanaam bañ ko sancee ak nëgëni si téeméeri at ak nangam lay topp xoolal ni Touba toll loolu dayut nga def fa jumaa joo xam néegub yàlla boo xam ne nit mënatut a tabax ci
waaye lañ fa def ba ma fa jógee moom awma ci soxla kon moom Issa boppam la doon seetal sëñ Tuubaa nag bi yàllay waxanteeg moom daf ne ko yow mi nga xam ne yaa am njëggal te boo ko dencee kenn du xam ne am nga njëggal te doyoo ñii yaa leen bind ci ban xol bi nga xamante ni ci sa ruu nga ko bind duñ la jamaleeg dara waaye yaram wii nga bind ci ban ni mu doyee dee tax ñu lay moy waaye xol yi yow sa jëmm lañ ciy fekk te yaa am njëggal te boo ko dencee kenn du xam ne am nga ko kon jéggal leen kon kooku xam nga tinul la mbindeef yëpp jël na ay responsabilité am loolu mooy li sëñ Saliou doon def nga xam ne daf doon wax ne yàlla maa ngi ñaan nga jéggulul ma mooy léegi sëñ Blaat mi ngi ma koy wax ne ma bërki démb rek ñu ngi ciy waxtaan nee na mbindeef yi yaram bi mu daan metti sëñ Saliou ku ne xam ne da nga daan def ba àgg na du mën a jox nit loxo ndax yaram wuy metti nee na mooy it murid yi doon mooy yooyu ñu doon mooy suñ borom mooy feeñ ci aw yaramam ba du mën a toog wala du mën a xoolal natt yi ko suñ borom teg mu dékku yooyu yaakaar naa moo ëpp solo yii ñuy def di xalaat ci yu mel noonu di ci waxtaan nit ñi yéen jàngkat yi ngeen jéem cee gëstu xool li sëriñ bi def ngeen koy wane te bàyyi naan ay julli na ci géej gi sëñ bi ba mu koy def bëggutoon ñu koy waxtaani sax waaye léegi boo xam ñu koy julli ku xamul dara dégg ci àll ba daat koy weddi al ko ca te sëñ Tuubaa weesu na foofu ay julli ci géej ak ay yooyu sëñ bi weesu na foofu dimension bi ñu nekk ñun murid yi du luñ mën a wax ci rajo du luñu dafa am loo xamante ne yow yaa koy dundal sa bopp soo wéeteeg sa njëganaay ngay xalaat sëñ Tuubaa kan ndax lii mu def it nit mënu ko yow li nga dund ci ay juróom-ñaar fukki at ak nangam kenn xalaatutoon ni sëñ bi dana ko dund ndax fi mu jaar ba pare teewut ci loxoy tubaab yi la nekk ba ni mu fi jógee résidence surveillée lañ ko defoon xoolal lim gor ciy dëkk lim defar ci ay nit lim bind ci ay xasida loolu kun jàpp prisonnier mënoo ko mbindeef muy dox ak sa sago sax mënoo ko kon sëñ bi yaakaar naa dimension nit la ak yooyu dépassé nañ ko nit ñi weesu nañ foofu beneen bi mooy réew mi ñu xam ne buñ delluwut ci li sëñ Tuubaa jàngale woon fii ñu ne duñ fi jóg dañuy gën a deltu gannaaw fokk ñu dellu ci li sëriñ bi jàngale woon fokk ñu jël ponk yi sëñ Tuubaa doon jàngale muy développement lépp sëñ bi wax na ci lu mat a wax na ci suñ ci delluwut réew mi du jóge fii mu ne coowaloog tëjëg jàpp lii rek ci la ñuy xëy ci gont duñ dem fenn murid yi nag moom ku ci gëm sëñ Tuubaa te wóolu ko te doyloo ko jox ko sa lépp fuñ la seen yaa nga ca kanam benn misaal mooy murid boobu toog sa wet muy Moustapha moom ana ñi àndoon ak Ablaye Wade da nga leen doon dégg koo ci gis tey da nga koy yërëm waaye boo yëkkatee sa lépp jox ko sëñ Tuubaa téyel la sa lépp sëñ bi lim nanguwut mooy nga jox ko lii téye lii boo ko joxee dara la nga ko jox dana ko defar la nga téye mu bàyyi ko sa bopp waaye soo jëlee sa lépp jox ko nag mu defaral la sa lépp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf Mbacke wax dëgg yàlla kàddu yi amati na solo lool ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax fi nga ñu woo ñun taalibe yi mooy bàyyi waxtaane kiraama yi tey waxtaane loo xam ne ñëpp ci mën a teg bët boo ci waxtaan ak koo xam ne ku gëmut yàlla la sax di nga ko ci mën a convaincre ci loo xam ne si ci lu leer nga koy teg yaakaar naa ñun jamono jii ñu toll loolu la murit gi laaj loolu la yaatal murit gi laaj yaakaar naa itam loolu foofu lañu war a ne xanaa di wax rek ne comme que jotaay baa ngi tàmbalee guddi faaw laaj yi ñu fi indi dañ koy jéem a tënk ci yi nga xam ne ñoo méngoo domaine bu ñuy wax ci loolu dafa am ñoo xam ne si binduñu seen ay laaj waaw xanaa ñu mën nañ ko bàyyi kon mu tontu sëñ Moustapha Guirassy ba noppi ñu soog a jàll ci yeneen laaj yi jëf jërëjëf jëf waaw kon wax dëgg yàlla sëñ Moustapha sant nañ bu baax a baax ci laajam bi ndax mi ngi laaj ndax ñun ñu ngi ci disposition wu noonu Cheikh Ibra doon wëri sëriñ bi di wër lu baax sonn ci lool daj ci lim ci daj ak yitti jim ci am ak pas-pas biñ ci am ndax ñu ngi ci yoon wa loolu mooy laaj bi fi mu ne moo waral jotaay yi dañu war jamono bu nekk ñuy xam ne wan nañu nu ñuy wute yàlla li ci des mooy diggante bi ndax ñun taxaw nañ aw nañ ci yoon woowu daa am ko doon jébbalu sëñ Modou Aminta ku ma xam la ne ko sëñ bi de dama bëgg nga ku ma yóbbu ci yàlla sëñ Modou Aminta ne ko mu ne waaw mu ne mag ñi taxaw leen na ñëpp déglu lii kat a taxoon yoonu murit jóg te kenn laajatu ko kenn ànd di tañax-tañaxe ak
doomi sëñ diw la ak yi demee noonu loolu bokkul ci yoon wi li ko tax a jóg mooy la Cheikh Ibra wuyu woon sëriñ bi ànd ceeg moom sëriñ bi nangu cee ànd ak moom mooy loolu mu wax nit ñëpp dañoo war a maase ci def loolu muy seen chevet maanaam murit bu nekk ni Cheikh Ibra jébbaloo ak lii mu wax nii ni mu taxawaay boobu moom rek a war a doon sa yitte sa digganteeg yoonu murit ak sa digganteeg sa sëriñ xoolal damay faral di wax ne élévation spirituelle bi mu doon waxee ak sëñ bi rek loolu sax maanaam nit ñi amatuñu sax tolluwaay boobu bay waxee ak noonu seen kilifa xoolal ni mu weggee sëriñ Touba xoolal ni mu ko gëmee xoolal ni mu ko fonke waaye xoolal franchise ak sincérité bi mu doon wax ak moom bi mu ko gisee ak fit wi mu am ak xam li muy wut nit ñi nag ci kaw maslaa la ñuy àndeek nit maanaam daal di jàpp loo xam ne loolu taxul nit di ànd ak nit mooy diw mooy doomi diw déedéet Cheikh Ibra loolu taxu koon a jóg dafa am lu ko taxoon a jóg loolu mu wax foog ñu répété ci tuuti ndax question yi waaye dégg ngeen li mu wax sëriñ bi loolu kuy jébbalu moom nga war a wax sab sëriñ waaye nag sëriñ bi lim la war a tontu mooy li sëriñ bi tontu Cheikh Ibra modèle la buñ fi doon teg rek doonul woon sax lu ñuy def ngir kiimaan wala dara dañ ko defoon ngir wan nit ñi kuy wut yàlla lan nga war a wax ki ngay wut yàlla ci moom waaye ki nga koy wut ci moom lu mu la war a wax kenn ku nekk ci ñun nag comme ni ko professeur Guirassy waxee kenn ku ne ci ñun dafa war a taxaw di jàngat loolu benn par benn di seet ndax looloo ngi ci moom wala déet bu ci nekkul bu mu réclamé wu ne murit dëgg la na jàpp ne ma ngi ca yoon wa rek waaye bu ci jéemul dara yi tamit na xam ne nag awul ca yoon wa ñuy sàkkoo lu baax xam nga da ngay xool lu toll ni jàkkaarlu kilifa ne ko dafa am ku may seet muy lu doy waar lu xuut te dañ ko miin ba wax ji dañ koy wax Cheikh Ibra da ngay xool fit wi mu am ba ku selle ni sëñ Tuubaa nga jàkkaarloog moom ne ko dafa am ku may wër pour wane ne jëmm taxumaa jóg lii may wax moo ma tax a jóg xam nga boo seetloo ci biir wax ji sax dafa mel ni day wax sëñ bi ne ko bu dul yawit ma dem wëri ko kon wut yàlla ak yàlla kese tax laa jóg dalaa war a ñor ba jëmmi ki nga koy wut ci moom sax doo ko xool bu baax li ngay xool rek mooy li ngay wut ci moom ak noo ko mën a am damay wut koo xam ne dafa egg léegi est-ce que ñun ni professeur waxee ndax ñun bu ñu jébbalu dañ seet ndax ki ñu jébbalu egg na ah léeg-léeg nga gis koo xam ne ki mu jox boppam tanew ko sax wala moom sax mu tane ko kon léegi kooku nul n'est censé ignorer la loi yàlla du pardonner kenn ngay jox sa bopp ku la mënalu dara yow moomu kooku deful dara yow lañ koy laaj na leer de ndax lu toll ñu ruu boo jógee ba di ko joxe da nga ko war a joxe ci condition yu wér ki may seet dafa àgg tey àggale nga xam ne àgg ni mu jafe àggale gën koo jafe ndax nit dana àgg te du mën a àggale ah nit dana àgg te du mën a àggale moo tax nga xam ne Cheikh Ibra bari xam-xam te it àgg gi mu définir ko maanaam booy jébbalu ci nit da ngay fekk ci biiram leerub dëgg dégg nga nuura xàqin la wax kon leerub dëgg googu rek la doon wër ba noppi définir naat leerub dëgg gi lu muy dox Cheikh Ibra moo xam waxin leerub dëgg danaa fekk ci biiram leerub dëgg goo xam ne leerub dëgg gi li ko tax a jóg lëndëm teefu mbindeef yi lay jeñ ba mu set def fi leer wa tanjali bihi ayatul xaq kiimaanu dëgg yi jàlloon yëpp
bu ma ànd ak yow danaa ko gis nga xam ne jarul may jàngat alxuraan lu alxuraan waxoon yonent bi jaar fa saxaaba yi jaar fa waliw yi jaar fa yonent yi jaar fa ca aadama ba ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow kenn di nga ko def xoolal responsabilité boobu mu wax ko waaw léegi ba noppi nag daal di andi ful la teg ne ko nag bu ma wëree àdduna ba mu daj gisuma ko mel nii xoolal ful la jooju moo tax yàlla boo koy wut da ngaa war a ñor am ful la da ngay xool li mu wax ku toll ni Sëñ Tuubaa toog nga di ko tenir discours bi naan ko su fekkee gisuma ko mel ni ma dem wëri bàmmeelam ndax kooku bàmmeelam rek mat na sëriñ ku loolu ne ci moom bàmmeelam boo ci sukkee loo bëgg mën nga ko am xoolal googu doyloo tamit moo tax ma wax ne loolu léeg-léeg ñu koy répété mais gis nga daanaka war nañ jotaayu murit bu ñu toog kaddu yooyu Cheikh Ibra wax sëñ bi ñu waxaat ko mooy tax ñu góorgóorlu comme ni professeur waxee tege ci yoonu doon murit waaye dégg nga li ko sëñ bi tontu sëñ bi da ko daal di xamal ne ko yow ginnaaw yàlla rek ngay wut te yaa ko wax yàlla rek ngay wut lu dul yàlla doo ko am àdduna sax doo ko fi am mu jeex ma ne gaa yi nag nga sëriñ boo fi ku fi sukkoon cib sëriñ ne ko yàlla laa bëgg mun la doo am dara ci àdduna da nga ko naa waaw waaye keroog la lay mujjee gis moom jaru sax wax léeg-léeg mu ne ana sëñ Njaay ma jébuloon ci man at sàngam ñu ne ko moom ne mi ngi fi waaye Cheikh Ibrahima moo li lay wan ne li muy wax dëgg la ci moom ndax sa ab sëriñ yàlla la ñuy wut ci moom léegi li nit ñi foog defe ne murit mooy ko ànd ak sëriñ bi ba am xaalis loolu lañ jàpp ndeysaan muy njuum te gu mag murit mooy ki ànd ak sëriñ ba am yàlla loolu rek la weesuwul loolu nag léegi nag da ngay xool li ko sëriñ bi wax noonu loolu yóbbu na fitu kuy wut leneen lu dul yàlla bu fekkee ne da ngay wut lu dul yàlla rek buñ la waxee kàddu googu nga daw loolu moo tax defe naa ne foofu mën waaye déglu li mu ko wax Cheikh Ibra loolu dafa nekkoon dëgg ba ci keroog ba sëñ bi ne ba ko sëñ bi ne na nga wut soxna moom la ko sëñ bi waxoon la jàpp de dafa ne yëf yaa ngi bëgg a neex kat wut soxna ci la man ma defaloon ci lii la ñuy dee ngay xool loolu daan ne ndeketi yooyu ci la bokk yëf yi nag ëpp neex na ba ëpp nag ndax la ko sëñ bi waxe wala tarju mini xarisan yuzilluka fadlan an ahlin wa an daarin mbaar mu lay kere la ki dooma ki soxna doo ko fi am mu ne ko ayca moom it daal mooy gaynde sëñ bi bokk ci waaye Cheikh Ibra bokk ci mu ne sëñ bi innama hammi allahu wa daarul axirati ayca nen dem man tamit yàlla rek ak bis penc yàlla ak bis penc rek laa soxla sëñ bi ne ko ayca waaye nag gis nga ab taalibe foo ko fekk busol la ci sëriñam ni sëriñ bi doonee busol ci taalibe sëñ bi ne ko yow Ibra Fall bi dialogue moo neex waaw yow Ibra Fall yow man ngay waxal ndax man junni at ak nangam moo dox sama diggante ak Seydina Muhammad ma bëgg a doon Xaadimu Rasuul te ña ko doon liggéeyal jàkkaarloog moom lañ ko liggéeyal ma bëgg leen a weesu xat kuntu saa xurbin waxat kuntu saa nay nee na ko sori woon la waaye maa mujj sës rëkk ci moom xat kuntu saa xurbin waxat kuntu saa nay nee na maa ko sori woon Rasulullaay waaye daa mujj maa sës rëkk ci moom mujj gi mu ne yu sayiru ni kal ali wa sahbi sarmadan may dox di jaabal di daw di romb gaay ba mu yàgg mu ne ma yàgg saaba yeeg sama wax yéene yam ñu defe ne day daxaw mu sànni laab bi départ mujj gi mu ne dama sururi ahmada waaw rek ba mu yàgg nag mu ne bi jasadi na bi aafi jasadi léegi nag suñ ñaari jëmm benn la boo ko dompatee man maa koy yëg soo ma dompatee moo koy yëg moo tax pas-pas ak yitte mooy yóbbu nit fu mu mën a àgg wala xat ahidna ila aadama min xablu fala najid lahu azman pas-pas ak dogu mooy yóbbu nit kon nag nañu jàngat loolu
bu ñu bëggee nekk ci prédisposition yi mu wax ngir am sëriñ bi nañ leen di góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax yàlla na nu yàlla xam naa ne mënuñoo dab loolu waaye la sëriñ Saliou doon wax rek bu ñu bokk ci ñu naan loolu sëñ bi digle buñ ko mënoon duñ ko topp sëñ Saliou ku bañoon loolu la te da ko daan wax ay yoon moom rek a man loolu buñ ko mënoon duñ ko topp fekk loolu muy digle man ko moo tax ñu topp ko war koo man waaw kon nag foofu moom defe naa ne question boobu deuxième bi moo jëm ci li mu ci tegoon ci laaj waaw pour émergence waa kay xam nga wax naa ko ci njëlbeen gi ba seetloo modèlu Cheikh Ibra mooy tax ñu émerger ñun parce que fi mu ne nii ñu ngi ci biir ndox mi di waaj a lab bu ñu bëggee génn fit ba ne ci kaw jëmmam la ñuy roy ni ñuy royee émergence bi du ne dañuy dem ci keneen mu wax ñu ni ñuy def xam nga fekk yaa ngi naan nit nan lay def ba doon dara matagoo li nga doon doomu aadama bu ne ni nga xamee sa bopp bali linsaanu ala nafsihi basira yaa ngi jàkkaarloog sa bopp c'est insuffisance yaa ko gën a xam li koy faj yaa ko gën a xam rawatina nag ni mu wax nga am modèle boo xam ne bi émergé na la ba noppi xam nga lu tax nga war a xam ne Cheikh Ibrahima mooy symbole émergence ci ni mu ko waxee mooy jumaay Touba li sëñ bi wax sànq ci jumaay Touba bi sooroor bi noppee bi ko sëñ Fallou tuddee loolu mooy émergence maanaam loo xam ne du yàgg ba mu suuxati mukk ci kaw rek lay ne te doomu aadama foofu la war a maintenir boppam daa war a mel ni sooroor moo tax Cheikh Ibrahima jëf na ba sëñ Fallou misaal ko ci sooroor rek sooroor moom bu nit ñi nelaw ma nga taxaw bu nit ñi julli ma nga taxaw ne temm rek tiim ñëpp te dara du ko tiim lu dul asamaan mi tax ñu def ko muy yàlla bu ko defee melo woowu nag mooy tax ñu am émergence mooy roy boo xamante ni bii fa ñuy teg suñu tànk kenn duñu wax naka la donc ñun li ñu gisuloo tey ji ba seetloo mécanisme yi ñuy doxe yëpp ay nit a ko fent te management bi ñu jàng fii lan lañuy wax ne ci bokk na ci définition bi maanaam dëgg am na ci docteur yi ku ci wax ne mooy nga fekk ay nit ñu ordinaire nga def leen nit ñu extraordinaire te Cheikh Ibra loolu la li nga sëñ Moussa Ka li tax du nit dégg dana sëñ Bamba mooy fekk waa ji njorondaay mu fal ko tofal ko ay gars yi ni doomi maam Seynabou Ndiaye lamp bi woon ci xarnu bi loolu mooy ordinaire extraordinaire ku kenn xamul sa ndey xamuñu sa baay xamuñu foo jóge xam nga yooyu yëpp définir nañ sëñ Moussa Ka nee na day fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal boromam da fekk ku mel ne man jàngul liggéeyul te fi mu nekk ni loolooy problème bi ñàkk jàng ak ñàkk liggéey lu fi xew moo ko fi andi modèle bay fekk ku jàngul liggéeyul nga fóot ba mu set tofal boromam waxatuñ fóot bi waaye nga jël ay nit tofal ci moom mu leen di defar kon defar nit Cheikh Ibrahima Fall daf ñoo cee wan lu ne gisoo tey jii agression yi am ak yooyu yëpp xamuñu ne moom mooy solution bi xanaa xam loo ne képp ku roy Cheikh Ibrahima Fall te xam Cheikh Ibrahima dëgg doo bokk ci ñi rey nit mukk doo lekk alal nit xam nga dafa am benn anglais bu wax ne takers yi ak givers yi xam nga ñoo fi ne nee na ñiy nangu ak ñiy joxe waaye nee na nangukat yi ñoom fa leen fekk koll bu mag la ñuy am yor ay yëf mën nañooy lekk fuñ toll waaye nee na joxekat yi nag ñoo dàq nelaw bu ñuy nelaw dañuy yàndoor xam ngeen loolu tranquillité bi nekk ci joxe ak ñàkk tranquillité bi nekk ci jël alal joo moomul Cheikh Ibra nag daa dem féeti ci joxekat yi ndax joxe nag moo gën a dal xel te joxe balaa nga koy def da ngay teg
condition yi tax nga am loo joxe ah xam nga buñ ne joxe kat rek nag nit ñi dañuy defe ne mooy koo xam ne kii rek lu mu for rek joxe bu baax bu amul toog déedéet joxe kat balaa nga koy doon li ngay jëkk a def mooy da ngay taxawal luy tax nga am loo joxe mécanisme boobu ngay jëkk taxawal waaw. moo tax sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma sëriñ Cheikh Mbacke nee na ko kër Cheikh Ibra googu ngeen ne moo ma gënal fii ma ne. nee na ma ne ko Mbacke loolu de tuub naa sax dégg gi mu ne waaw déglul ma wax la rek alxuraan ba mu daj fan la fa yàlla diggee ku ñuy jox dara ma ne ko amu ci de lasiine ñi ñuy jox àjjana nangam bi amul ñuy joxe rek yàlla ku ñuy jox diggu la dara. moo tax sëñ Alaaji Baare kenn du moom danaa wax la lu ngeen fi gis taalibe yi la dara lépp taalibe yi la ndax yàlla digul ab sëriñ dara xamoo ab sëriñ sëñ bu ci def luñ la jox nga téye ko ëllëg da nga jaaxle waaye joxewaat rek mooy tax nga bokk ak taalibe yi àtte waaw ndax sëñ Fallou mës na yónni sëñ Modou Bousso Dieng ne ko wutal ma ay mbubb sëñ Modou dem seet ay taalibe yu baax ñu defal ko ay mbubb yu baax mu ànde walis bi wan sëñ Fallou ne ko joxe bii mu ne ko diw ku joxe bii mu ne ko diw ba walis bi jeex mu ne ko ànd sa bos yow mu ne ko ma def mu ne ko yii jógal wuti ëllëg dañ leen di fay seen yëf xottu waxande rek ngay am dawal wuti nii ñoom andi loolu mooy dëgg waaw te loolu ci la ñuy kii maanaam ñëpp bokk maase ci ne dañoo war a joxe gis nga loolu bu amoon xalaatu Cheikh Ibrahima bu amoon tim réew doo gis agression doo gis détournement dangaa defe ne Baye Fall xalaat bi mu xalaat ne daa war a liggéey lu mu liggéey jox ko kooku dana détourné moo tax détournement yi ngeen gis du ngeen mas ngeen cee gis Baye Fall Cheikh Ibrahima modèle bi mu andi bokk ci de te it danaa koy faral di wax lu yu bari ñu ngi koy wax ni agresseur boo déggee ñu di ko wax Baye Fall bokku ci benn Baye Fall bu tal wallahi nekk ci li nga war a ne ba am liberté bay tala agressé amul xanaa ku koy tuddoo di ko mbubboo waaye Baye Fall dëgg xam nga lu mu tal lu mu jox nit waaye dogale ni yor paaka ne ko andi li nga yor amul kër sëñ Modou Aminta amul kër sëñ Cheikh Ndigal amul kër sëñ Modou Mbend amul kër sëñ Abdou Zakour taluñu loolu li ñu tal mooy ñoom foo leen fekk ñu tëdd ñu ngi naan yàlla na ndigal jóge kër sëñ Touba rek nu may def ba def ko ñooñu taluñu ay yàqal nit ak jël alalu nit ak dogale nit ak wax ci nit dara taluñu loolu kon émergence dëgg mooy dégg Cheikh Ibra topp yoonam waaw ak dafa am na beneen question waaw kay xam nga dafa laajoon benn aaya alxuraan la andi ndax alxuraan a ko wax muy lu doy waar nag ndax dafa ne responsabilité dañ ko jox asamaan ak suuf ñu daw ne attanuñ ko doom aadama daal di ko ñu jox ko mu jël ko ba noppi innahu kaana zaluman jahula ba noppi moo dàq tooñ gën a réer gën a saay-saay te kat la xalqu samawati wal ard akbar min xalqi naas li ci nit ñi xamul yàlla nee na yéen doomu aadama yi da ngeen defe ne ni ma leen binde moo gën a ñàng asamaan ak suuf yéen bind leen du dara par rapport ak asamaan ak suuf asamaan ak suuf lu yéeme la yàlla nee na la xalqu samawati wal ard akbar min xalqi naas te pourtant kat responsabilité la jox nit ci asamaan ak suuf ndax ñooñu daw nañu léegi nag responsabilité boobu moo tax nit ñu koy àtte ëllëg responsabilité boobu mu jël moo tax ñu koy àtte moo tax kenn du àtte asamaan ak suuf moo tax gis nga doom aadama boo gis fekk responsabilité boobu nekkul ci kanamam mu ngi ci erreur bu mag mu xam ne dafa am luñ ko yen am loo xam ne moom moo nangu yanu ko ndax xam nga lu tax
fi ne suufa ngi ne dégg doomu aadama def ci kawam lu ne dëgg loolu dëgg te kat mbindeef la ni moom te kat léeg-léeg yàlla wan doomu aadama ne ko gis nga suuf moomu moom bokkul ak yow yaa ngi ci kawam ci ngay bay ci ngay lekk ci ngay tuur sobe ci ngay def lépp moom suuf te xamoo ne mi ngi dund te xamoo ne ab jaam la te bu ma ko santoon ne ko na la def nangam léegi doo taxaw ndax bés bu set ngeen gis tremblement de terre yàlla nañ ci yàlla musal bu nangee mi nit dee te sun borom moo ne suuf si yëngatul te xoolu suuf saa bu ko sun borom ne yëngatul dégg li ñuy wax naan l'échelle de Richter lañ koy waxa est-ce que suuf bu yëngatoo une minute dana xaj ci ay nit minute bu mat bu ko yëngatoo woon benn mbindeef du dund dañ naan zéro xaw ma lan nangam waaye nii rek lay def taxaw lépp dugg ci biir te kat gis nga bu yëngatoo seetlu leen yi ci suuf du gaaw a dugg yaa ca kaw yi jëkk a yàqu moo tax kawe lu wóorul seetlu ngeen suuf bu yëngoo yaa ca kaw ñoo jëkk a daan muy lu kéemaane di kéemaane suñu borom te doomu aadama li tax mu wàcc responsabilité mooy bàkkaar fa kullan axasnaa bi zanbihi doomu aadama bàkkaar la war a moytu ndax yàlla nee na bari na ñoo xam ne ñi dama leen a booleeg ndox ñii ma boole leen a ngelaw ñii ma wax suuf si ni ko yëngul rek nee na fa kullan axasnaa bi zanbihi joojoo tax sëñ Tuubaa naan wala tuwaxisnaa bi kusri zanbihim kon responsabilité bi yëpp li ci jëkk mooy wattandi ko di tooñ sa borom waaye nag sëñ Cheikh Fall nee na ma tooñ yàlla li muy garaaw tooñ nit a ko gën a garaaw ma ne ko boobu gën naa fi ne gone boobu man damaa def noonu loolu xam naa ne waaye sëñ bi lu muy wax ni yàlla ni mu toll nga tooñ ko mu ne ma déedéet ndax tooñ gi nga ko tooñ moom day seet kattan gi mu yor ak néew doole gi nga yor moom lay xool toujours waaye nag kee nga tooñ te moom yoonam nekku ci loolu ne loolu kooku bu la ko kooku jéggalul yoonam du ci ne te ñaata nit ñooy tooñ seen morom fuñ toll te duñ tooñ seen borom te defe ne mucc nañu sëñ bi erreur ngoog de responsabilité boobu ñu baree bari defe nañ ne loo gën a man day nag wax dëgg yàlla moom maa ngi def li ma yàlla sant duma ko tooñ duma ko moy te bés bu set yaa ngi tooñ doomu aadama yi bu ko defee nag responsabilité boobu ñu jox asamaan ak suuf ñu daw ñu jox ko nit mu daw responsabilité li ci jëkk mooy wattandiku bàkkaar wattandiku tooñ sa borom ndax xam nga lu tax doomu aadama day jëfandikoo suuf te suufa ko man fab te lu ko neex def ci suuf ne dégg ko dañ ko digal day dem ci asamaan si dafa def lu ko neex te bu yàlla digaloon asamaan rek doomu aadama yi dara du leen jar day jël ngelaw li di ci utiliser lu ko neex loolu mooy amaana bi loolu mooy kii bi moo tax ñu domte ñooñu dañ leen jox responsabilité ñu bañ yàlla nootal leen nit waaye nag noot googu dañ koy laaj nit ëllëg ngelaw fi mu nekk nii ni mu gaawee ci faagagal nit safara xoolal ni mu gaawee ci faagagal nit te lépp ci loxo nit lañ ko teg bàyyi may nag doomu aadama ngay gis da ngay dem boru Indonésie wala kii yooyu gis gone gu am 7 ans war ci kaw ñay loolu da ngaa defe ne pexem doomu aadama la sirru suñu borom la moo may nit xalaatu muy domte yooyu waaye nag sirroom moo ci dugg xam nga nu ma la koy mën a misaale garde corps boo ko amee jox ko ay bal mu taxaw di la garde xam nga ki ko xiir ci mu di la garde te yéen rek a toog te mu ngi yor bal xam nga ne du yow de lu ciy misaal mooy bés bu set ngeen gis ku jékki-jékki jël fita la wëlbati ko ci ki muy garde président Guinée bi rek gis nga ni ko ko defee kon tey ji bu la nit doon garde sax yor arme bu fekkee arme bi xalaatu la ci rek yàlla tax ne mën na la daal di éliminer léegi te yéenay toog
yàlla ba la joxee soxna te xiiru ko ci mu empoisonné la yàlla nañ ci yàlla musal mu bëgg la ba xelam du dem ci loolu moom la de ndax bés bu set nga gis kuñ ko def kon doom aadama liñ ko domteel yëpp daf ko war a delloo yàlla te def ci li ko yàlla digal mooy amaana bi ndax lépp a ngi ci loxoom te lépp ko ëpp doole kon privilège boobu moom la war a góorgóorlu kon xam naa ne dina loolu mënoon naa ci détaillé lu sore fi mu nekk nii waaye nag guddi gi moo tax te it dafa am ay question yu kii bu gàttee it maa ngi koy jégalu bu baax a baax waaw alhamdulilah. jërëjëf wax dëgg yàlla li nga ci leeral am na solo lool. xanaa kon ñu bàyyi xel rek ne ñu bañ di jël mooy yi ñu yàlla jox di ko ci mooy. waaw kay ñu koy bàyyi xel bu baax a wax mooy yi ñu yàlla di jox ñu bañ koo jël di ko ci mooy. xam naa loolu moom lañ koy tënkee bu baax. waaw yàlla ci laaj yi dafa am ñoo xam ne dañoo bindul seen i laaj ku mel ne sëñ Moussa Gaye ak sëñ Fallou Salih dañoo bindul seen i laaj dañoo bind seen tur rek ñuy sàkku ci ñoom itam bu fekkee mën nañu jël micro bi jàllale seen laaj ci nu mu gën a gaaw ci nu mu gën a gaawee ndax waxtu wi ak yooyu am pare jàll ci ñi bind seen yos. bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah salaam. waaw sëñ Ndiaga Diop ñu ngi lay ziar di la sant bu baax jërëjëf ci waxtaan bu leer bi mu mel ni sooy wax dafay mel ni ñëpp dañuy bàyyi xel bu baax a baax li ngay leeral ndax dafa tegu ci xam-xam pare dafa tegu ci pédagogie boo xam ni wax dëgg yàlla ñi def communication yëpp xam nañ ni bokk na ci pédagogie yi gën su ko defee tamit fii tamit nekk daara joo xam ni daara yi xam-xam la di sant ci initiative bi sëñ Omar Ndiaye ni ngeen ko defee wax dëgg yàlla macha allah daanaka mën naa ni damay interpeller rek ndax lu yëngu rek li ko yëngal moo ko ëpp doole ma gis ni barab bi ni mu demee ak ni mbokk taalibe yi bàyyee xel ñii am na ñeneen ñu ko mérité te sëñ Ndiaga Diop mënul nekk fépp te wax dëgg yàlla sëñ Giraas daf ko laaj lu am solo mooy na bind ba xam bind na livre ndax moom cër bu mu ci am rek ñun ñi toog am nañ ko ci bu dee ci ay at moo ñu ko sut fuuf mu jaral ko mu toog tey di waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall te ñun ñëpp xam nañ ni suñ cursus scolaire liñ def yëpp soo ñëwee toog di ñu lay wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall doo bëgg lu wàññeeku defaat sixième ba lu tàmbali ci année scolaire ba lu prof bi wax indil la benn modèle fële nga mën a wax leeral yow modèle boo xam ni ci ñun la bàyyi ko ci misaal bi ma ci dégg rek mooy ci maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak borom Touba nga xam ni ci notion wu eskay tey jii ñu doon def terminal ñëpp xam nañ ni monde bi li ko réglé ci ñoom commencé ci Aristote étonnement la philosophie est fille de l'étonnement parce que boo étonné wul doo mën a régler dara questionnement jàng nañ ko terminal Karl Jaspers la ñu doon jàngale en philosophie les questions sont plus importantes que les réponses soo demee ci doute méthodique nag laay wax Descartes ci doute la ñu waxoon je douterai jusqu'à ce que je rencontre quelque chose qui résiste à mon doute liy résister ci doute boobu nag c'est l'évidence mu mel ni fii boo ñëwaatee l'évidence c'est Sëñ Touba à travers eskay daf lay motiver pour nga dem lan moo nekk ci ginnaaw eskay woowu parce que yow étonné wu nga te loolu liñ ci dégg mooy à chaque fois noonu lay demee bu ñuy waxtaan sax loo xam ñun la concerné jamais ñu xalaat ci Sëñ Touba wala Cheikh Ibrahima Fall mais barki dem lañ ci doon def loo xam Sëñ Abdoulahi borom dër bi lañ ci doon waxtaan à 22 ans dafa génn dëkk bi ma xam moom la doon defal ci agriculture boo xam ne tey on parle de l'agroécologie mbay mu amul tooke Sëñ Abdoulahi borom dër bi doon na ko développé à l'âge de 22 ans dëkk boobu xorom dong nga fa daan yóbbu pomme bii da ko doon defar di defar ay raisin di defar pisciculture ainsi de suite ban année ay 1950 te kan mooy mës a dem ci école ba dégg fi ab Sëñ Abdoulahi borom dër bi les précurseurs de l'agroécologie ay arti lan lay wax bi voilà kon ñun ñoo war a góorgóorluwaat tuuti mën naa wax nag fi tax fan la ñu war a góorgóorlu
sëñ Ndiaga Diop Baye Fall li mu wax nii man de su ma sañoon dinañ ci gëstu jëm ko bind moo xam sax dañ koy enregistrer jël ci suñu temps jëm ko def mu nekk benn document parce que tamit li muy wax moom bibliothèque la instant yi li muy wax ni lu am solo la loo xam ni tey bu doon yaatu si dëkk bi xam nga ñee il faut ñu bàyyi leen ñoom ñu gérer li ñuy gérer ñun ñu gérer li ñuy gérer parce que ñun ñëpp mun ñu def politique parce que conception yi politique yi dafa yaatu mais war nañoo am sañ-sañ nag communication horizontale bi mën a dox suñu diggante fii kuñ fi mësaan jox terminal ne defal commentaire fu nekk di nga fa dugg def commentaire ñëw ñëpp toog nga leeral ko kon il faut que ñu multiplier jotaay yu mel nii ba pare jéem a di bind kon sëñ Ndiaga question bi may mujjee ci wàllu entrepreneuriat lay mujjee ci maam Cheikh Ibrahima Fall parce que tamit management entrepreneuriat wax dëgg yàlla jàpp naa ne mooy doxal réew te sëñ Cheikh si ndigal Fall damaa toog ak moom Mbàkke Kajoor waaw daanaka li ëpp si Thiès tey boo xoolee moo ko moom Medina Fall maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko defaral boppam mu rëddal ko boppam li féete ci ZAC ba yëpp 1000 hectares yoo xam ne sëñ Cheikh ndigal Fall moo toog ma toog mu ne moo ko moom soo demee Ndar man déggoon naa ni Cheikh Ibra amoon na fa ay boutique il avait d'excellentes relations avec les autorités coloniales diplomatie bi mu doon ak incarnation entrepreneuriat tey est-ce que nekk na loo xam ne mën nañ ko tënk ci benn corpus doctrinal boo xam ne war na mën a yaatu man loolu moo leen sama question di jégalu baax asalaamaaleykum jërëjëf waaw góor tubaarkàlla waaw xam nga ak Baye Fall jërëjëf sëñ bi sant nañ bu baax ci intervention bi yàlla na la sama borom yokk te yokkunu te may ñu dégg Baye Fall mooy nit koo xam ne foo ko fekk mi ngi entreprendre loo xam ne bu sottee ñëpp jëriñu xam nga bés bu set ma wax xam nga loolu nga wax noonu Cheikh Ibra dafa nekkoon en avance dafa xamoon ni suuf si li andi sëñ Cheikh ndigal moom loolu sëñ Amdi Xadi moom lale keneen moom lale Cheikh Ibra lim yewwute gim jëkk am mooy nit ki sam réew suuf si ngay jëkk a moom entreprise yëpp fa la commencé gis nga fi mu nekk nii boo bëggee développer sa réew te ñeneen ñëw jënd suuf yëpp moom ko doo dem fenn ndax yow li nga moom ci nga war a jaaree def li ngay def moo tax Cheikh Ibra maanaam ay titre foncier la doon am jamono yooyu amoon na titre foncier yoo xam ne ay détails la sax dafa réeroon yoo xam ne ci sama kanam loolu dama fekkee bi muy am réer de ndekete booba jamono dem na ci notaire bañ defal ko borne mu am ay këyitam ci jooy jamono léeg-léeg nga gis fii ku jàng ba am licence dem 2S naan dañ maa nax ci benn terrain naan waaye maa ngi koy topp ma ne xoolal lii te kat kooku defe na ne fi ne ñaata nit lañ fi nax ci loolu te Cheikh Ibra Fall bi muy yewu ci suuf maa ngi ñëw entrepreneuriat bi laay wax ndax li may waa këram lu ñu bëgg a entreprendre ñu def ko mooy dañu am suuf Serigne Saliou it gis nga nim ñu jàngalee ne suuf mooy lépp xel comme loolu c'est un signal très fort daf nu ko wan ne moom leen seen suuf jëkk maîtriser seen suuf jëkk liggéey seen suuf jëkk yar seen waa kër ci kaw seen suuf loolu mooy message bi Cheikh Ibra maanaam gis nga tey ji buñ la génneloon ci temps yooyu titre foncier yi mu am da ngay yéemu am na ci boo xam ne ginnaaw hum araziluna badiya ra'yi yi alxuraan di wax ñu bari loolu lañ jàppe woon Baye Fall yi maanaam mooy ñu gën a dof ci nit ñi rek xamuñu dara te fekk ni ñoom jiitu nañu nit ñi ci li nit ñi mujj dafa am téere bu mag bu Cheikh Ibra jëndoon Cees te boobu bi mu koy jënd ci tubaab bi dem ci notaire borne ko defar ay këyitam boobu dañ noonu lan lay doyee lii ndeke mu ngi xam ne noonu la ñuy aaree dëkk gisoo sëñ Touba wàllu suuf ni mu ci def suuf dañ koy aar ñun dañu war di jàngat sëñ Touba bu baax
di bind di xool li mu def di ko xool ci jamono xoola Touba sëñ Touba bi mu sañcee Touba dafa aar suuf si xam nga nu mu ko aare dañ defe ne ay Matlabul Fawzayni rek la ko aare loolu baatin la waaye dafa jël maam Thierno Birahim yóbbu ko wet gii xam nga lu mu ci jublu xam na ne digganteem ak Thierno ko bokkul ci yoonu murit ñeme woo fi dëkk dañuy wax waaye sëñ Touba mooy stratège boo xam ne sëñ borom dër bi nekk Darou Rahman mu xam ne sëñ Abdoulahi digganteem ak moom kenn ñemewu faa dëkk ko bokkul ci moom gis nga ko mu yóbbu sëñ Fallou Ndindi sëñ Fallou ba muy nekk Ndindi boobu sëñ Touba ngi jamono yóbbu sëñ Modou Moustapha Taïf léegi ñu encercler Touba yëpp te àll bu ne yàmbala ngi ci diggante bi su ko bàyyi woon noonu dëkk loo leen biir Touba ay nit dëkk sës ci ñoom Touba du dox intelligence yi la ñu war a am ñun da ko roy ci sëñ Touba waaw ah du seetlu ngeen loolu xoola Touba léegi ni muy màgge bu fekkonte ne deful garde fu yooyu dëkk yooyu ci diggante bi maanaam ay nit sanc nañ ci ba Touba day ñëw ba yem ci ñoom taxaw gis nga stratégie yooyu la ñu war a roy Cheikh Ibra gi nga fi mu nekk lim amoon ci suuf kenn xamul nu mu toll keroog ba sëñ Abdou Sakkoor gisee kayit ya fekk da ko doon seet gis ne titre foncier la booba buñ ca daan dem maag sëñ Cheikh Fall ñooy ànd boobu sëñ Abdou Sakkoor yi xalifa bi Madina Fall sëñ Abdou Sakkoor ne ko kayit yaa ngi nii te waa domaine maye nañu terrain Cheikh Ibra yëpp jàppoon ne Baye Fall ñii de dañoo yëg li xew waaye gis nañ ko waaye dañ ne comme waxuñ ci dara rek maye lépp sëñ Abdou Sakkoor gis kayit yi ne ñëpp jóg booba gouverneur bu ñu wax Tidiane li moo fi ne moom moo ne sëñ Abdou Sakkoor nañu seet àll boo bëgg ci àdduna num toll ñu jox la ko waaye ñii dëkk nañ ba noppi te am nañ fi lépp ñeent fukki at sëñ Abdou Sakkoor ne ko suufi jàmbur ko ci dëkk da ngay jóg waaye bu doon permis d'occuper wala yooyu duñ leen fa mën a yëgati waaye titre foncier la ko Cheikh Ibra defal nga xam ne boo keroog boo fekkee lool ci nga xam ne Cheikh Ibra mooy avant-gardiste ndax dañ daan géomètre bi day taxaw ne borne bi ci kër gee la ne boobu lopp téeméeri Baye Fall yu teg ñi ngi taxaw bu ko defee ci laa mës a gisee kër gu ñuy démolir ak ay cour nga xam ne kii sax amul kii ay weñ sax amu ci te it li tax nga xam ne ndigalu yàlla rek a wóor Cheikh Ibra li mu def ci àdduna kenn mënu koo xam man scène boobu bu doon ci yeneen réew yi dañ koy filmer xam nga ne mos fii gis naa fi ñoo xam ne daw nañ daw yoo xam ne te liñ doon wax ci borom tawhid boobu fi ne nii sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma koo gis mu jommi gëmul yàlla nee na ma ku jommi rek gëmoo yàlla gëmoo sëñ Touba ndax nee na la lay jommal fu mu mën a wékk mbiram sëñ Touba ko gën a kawe kon xam nga ñoo ngi waxtaan ba defe ne sës nañu ndekete gis nga am ragal moom sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma ragal rek laa bañ nee na nag ragal lu mu la wax bu ci sukkandiku benn bés mu dima defal exposé ci ragal loolu dama ci def benn entre parenthèse ndax lii muy def benn exposé ci ragal mu ne ma damaa mas a dem ngaay gis fa xaj boo xam ne ni mu toll ab tubaab ba nga ko yor ci benn gyps nee na xaj bi ñëw ba toll genn golo ñu ngi koy yeew golo gu tuuti ñu ngi koy yeew ci benn taatu garab ne xaj bi tubaab bi ni cëpp xaj bi ni cëpp golo gi moom biir baa ngi tàmbalee daw nee na biir baa ngi mel ni ndox di sotti mel ni robinet ndax moom li ma ko jaaxal mooy ni xaj bi tolloog ni ñu koy yeewee moom dañ Cheikh Fall nee na may xool xam ñooñu lu ñu xool dañ ciy gis yàlla nee na may seetaan événement bi far xaj ba gisu ko sax nee na xaj ba wëndeelu foofu àndaat ak kii dem te nee na diggante bi déshydraté na fi ba nee na golo gi mënoo koo xàmmee ndax tiit
mu ne waaw léegi yàlla dogaloon na du golo gi du ko gis te feebar na ci ba mënoon na cee dee daal ne ma keroog laa ne nag kenn mënatu la tax ma ragal ku dul yàlla. sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na keroog laa wax loolu. nee na ma bi benn bés ci toog naa di xool benn tan mu jékki-jékki rek ni cëfit benn ceeli ne man xaw booba nee na maa ngi yor sama fital nii laa def rek xam nga benn loxo la daan fitale. nee na bi ma fitalee tan mi bi ma fitalee kii bi mu yàbbi cuuj bi cuuj la benn cuuj nee na cuuj ba wadd tan ma daal di dee. nee ma ne waaw tan mi ba mu ne cëfit cuuj bi dafa defe noonu jeex na waaye ku ma xiir ci ne ma fital ko ak nee na ma fital tan jam ko ni mu jafee mu ne kooka cuuj ba continuer dund kon cuuj ba ko tan mi nii cëfit defe woon na ne bisam fa lay yem ndekete moo nar a gën a gudd fan tan mi kon nañu jàngat yooyu bu baax a baax a baax entre parenthèse la woon na ngeen wattandiku tiit sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma kuñ la ne waliw la natt ko bés boo gisee mu tiit rek neel du waliw ma ne quoi sëñ bi tiit moom nit a ànd mu ne ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun yàlla nee na waliw dëgg du tiit ah déggal loolu te nee na kenn mënu koo toroxal waliw boo ko doon jéem a toroxal bu àdduna daje woon taxaw di ko toroxal yàlla du ca ànd nee na tamit kenn mënu koo tiital mu ne ma noonu la ñu xamee waliw waaye du ay dox ci ndox ak yooyu nee na ma yooyu ñëpp ko man boo ko defee nag Cheikh Ibra avant garde boobu loolu mu nekkoon jiitu jamono ba tey lii mu wax sëñ Cheikh Ndigal mën koo am sëñ Amdi Xadi la mu am kenn xamul nu mu toll te lépp seen maama ko jëndoon te loolu ay ba mu koy jënd ay 1902 1901 la te noonu la ko amee ndànd de Dakaaru gi xam naa fi mbedd moo xam ne mii bés bu waa kër Cheikh Ibra gisoon génne woon seeni këyit ci benn tali kër yooyu yëpp Cheikh Ibra ko moom te kat titre foncier la te waa kër Cheikh Ibra ko bàyyi ñi dëkk fa ndax buñ ko defoon foofu toj loolu doy war te étage yi ñu fa def léeg-léeg nga su ko def juróomi étage te Cheikh Ibra moom foofu de te mën nañoo dem ba ma ne la mi ngi nii te kayit yaa ngi fi kon yewwute googu mu yewwu woon kooku ab dof la ah yewwute googu mu yewwu woon loolu la ñu war a def léegi nag li nga wax nii ci jëfam yooyu lañ war di xool gisuloo Cheikh Ibra àggoon na ci góor gi ma surang Cheikh Ibra ñi gën a nekk ay tànneef ci àdduna daanaka xelam rek a leen doyoon te dinaa la ci jox misaal sëñ Moussa Ka dane mbër mu fëree bañ naan la kaar Cheikh Ibra ngay laaj ji pexe loolu wax la nag loolu lu kiimaane la buñ la waxoon sax wax jooju nu mu demee da ngay yéemu Blaise Diagne bàyyi Cheikh Ndiama nee na ma Blaise du nitu kese loolu moom ñëpp xam nañ ko du nit ordinaire te boo seetee cursusam ak fi mu jaar ak meloom di nga xam ne du nitu kese ak fa mu àggoon te boobu nit ku ñuul mënta àgg foofu waaye nee na ma Cheikh Ibra mas na wax ak Blaise Diagne dañ ne Cheikh Ibra mii ñoo ngi soog a xam ne nitu yàlla pire la ndax lam wax Blaise Diagne nee na boobu ñun ñëpp ñoo ngi toog Blaise da ko seet si yoon boobu bi ñuy laaj soldaar yi te Cheikh Ibra joxe ci li ëpp mu ñëw di ko gërëm Cheikh Ibra ne ko àdduna yaa ci gën a bon sëñ Bamba tax ñu joxe soldaar waaye taxaw waaye nag lenn am na xam naa la xam nga ma yow bokk nga ci ñi nga xam ne fañ tibbali sëñ Bamba tibbale ma fan lañ la tibbale nga ñëw ba fii àdduna gënal la àllaaxira loolu Cheikh Ibra ko mas a wax ni Blaise de kenn ñemewu ko wax nee na Blaise waxul dara ne Thiel Baye Cheikh Ndiama nee na ñun ñëpp ñoo ngi toog mu ne ko xam naa la fañ tibbali sëñ Bamba da ngay xool loolu tibbale ma fa lañ la tibbale nga ñëw ba fii tànn àdduna moo tax sëñ Moussa Ka ne ba ko sëñ Touba gisee da ko ne yaay Blaise am yaay Iblis xam nga ñun du ñu def attention ci wax
yaay Belees am yaay Iblisa mu ne ko may Belees sa jaamu waañ laa di liggéeyal sëñ Tuubaa. sëñ Musaa Ka ne li tax mu wat carte yi ama bal sa sin dafa liggéeyal Bamba ama jay sa sin te bal sa sin boobu mu doon woote mook turam ñoo tolloo bal sa sin ak Belees. sëñ bi ne ko loo bëgg mu ne ko yilif ku weex ak ku ñuul sëñ bi ne ko defal nañ la ko. kon lépp ci sëñ Tuubaa la tàmbale ci la yem. xam nga sëñ Tuubaa dafa bind ne muluku zamaan yi li ulinu bila azan yéen nguur yi ngeen di xëccoo ci àdduna yàlla noyal na ko ni der teg ko sama loxo. nee nag pal goo gis ci àdduna maa ci gaaw nguur nee na maa ci gaaw li ulinu bila azan. kon nag Cheikh Ibra Fall loolu moo doon démarche am mënoon nañ cee nag détails yu bare waaye dafa xóot am na ci yoo xam ne sax kenn du ko wax waaw. kon nag loolu moo doon lii sëñ bi wax nu def ko modèle te doon ay avant-gardiste maanaam di aar su li nu moom aaral suñuy sët ak suñuy sëtaat ndax bari na ci jamono ñoo xamante ni ñii maanaam defuñu dara pour seeni sët ak seeni sëtaat. xam nga loolu mooy lan mooy baat olof bi wax njariñ loo fekke baat bu bon a ngoog baat boobu moom ku ko jëkk a wax moom ku ko gis ku ñàkk solo la njariñ loo fekke ba noppi olof yi léebaat beneen lépp contre wax jooju ne ko iñaane sa ndono sa deeyin ñaaw te am na ñoo xam ne dañ defe ne dañ naan na neex rek man bu ma fi nekkee naa taxawal loo xam dama ci dund rek xale yi buñ jógee kii débrouiller yàq liñ yoroon yëpp bari na fi ci ñun ñi ñoo xam ne la seeni bàyyi yoroon buñ ko yàqul woon ñoom fi nekk ni départ nañ bu dem nañ bu yàgg te tubaab bi loolu la ñu rawee ay Mercedes ay Renault ay yooyu lu ay nit defoon la seeni sët continuer ko ba léegi ñun nag pour nga gis fi lu ay maam taxawaloon xam nga lu ñuy jëkk a def miraas bu ñu seddoo ka ci gën a ñàkk solo ne dama ciy tukki ma ne dëgg nga de alal miraas de ko ci tukki boo moytu booy ñëw doo andi dara te xamuñu ne miraas bu ko yàlla waxee am na lu gën miraas lan moo gën miraas bokkaat ànd liggéey yàlla bu attee bu mu tax nga jóg rek am sa ndof ne atte bi faw ñu def ko atte bi daf ko def pour légiférer waaye am na lu ko gën nguur fi mu ne nii tribunal saa boo fa demee dañ la naan bu ngeen mënoon a jubboo te du ngeen ak fi moo ñu gën a tribunal bu sañoon du àtte kenn nit ñi dañuy waxtaan seen biir ba jubboo bañ a agsi foofu miraas it du force xam naa ci kër Cheikh Ibra koo xam ne kii xalifa la ba baayam doomi Cheikh Ibra la ba baayam nelawee daawoo ñum bokkal yëpp ne leen li fii lu ñuy séddoo amu fi nañ bokk lépp rek di dimbalante tey jàppalante moo tax kenn déggu leen ci coow kenn déggu leen fi ne ni kenn ku ne am na lu rëy fi mu nekk ni te lañ bokkoon ba tey ñu ngi ko bokk te ku ne am nga say bopp waaye séddoo def ko ay pàcc ku ne wéy kii naan dama ci takk jabar da ngay xool loolu da nga ci gis ki naan waaye oto laaj ci jënd boo xam ne yow kii mu ngi ko liggéey teg ko fi yow xalaatoo loo yokk ngay xalaati watu ci saasi ak takk jabar léegi dañ gis sax ku donn ba noppi di ci vacances jël xaalis ba dem Maroc tëdd da ngay xool loolu rek ci loo xam ne borom liggéey na ko lépp fanweeri at wala ñeent fukki at yooyu la ñu war a dindi ci sunu bopp waaw kon nag xam naa ne bu ñu toppee réponse waaw nañ ko tënk nag ndax guddi na. waaw kon réponse yëpp mënuñu ko tontu. waaw kon xanaa ñu gaaw tënk rek ci ay seconde rek bu fekkee ne mën naa nekk. waaw salaamaaleykum sëñ Ndiaga. ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. waaw noo ngi delloo di la ndokkale aussi ci exposé bi pertinence bu mu am wax dëgg yàlla. alhamdulilah kawe na lool suñu njort ndax xam-xam bu mu làmbool. alhamdulilah. ñaari question rek la am benn bi mooy kan mooy Baye Fall. waaw. beneen bi ci des mooy man njaarim laa dëkk. maa ngi rappelé bu baax 99. dama doon def primaire. sama école ak kër Sëñ Saalu bu ñu doon defar ñoo taxaloo woon. kër Sëñ Saalu kër Soxna Faat Jaxate mooy kër gu mu gën a àdduna. ca wet ga
ab pharmacie moo fa nekkoon ñu aménagé ko. mais dafa amoon benn affaire boo xam ne dafa xewoon mu marqué ma ba léegi. te musuma am occasion laaj ko kenn koo xam ne kilifa la wala muy une voix autorisée ci yoonu Baye Fall wala ci yoonu Mouride sax. ma laaj ko ba mu tontu ma ci tontu bu dal sama xel. muy boobu dama wàcc école ab talaa mardi la woon sax suma juumul ndax dama ko fàttuwuma ko ba léegi. bi may dem nag di romb fekk sëñ Tafa Ñang doomu sëñ Amdi Ñang la boo xamee sëñ Mayib Ñang mu njaarim. waaw waa kër maam Cheikh la. Tafa Ñang dama ko doon topp ne ko pour mu wan ma sëñ Mudu Aminta waaye keroog la ma wax ma ñëw waaye bi ma ñëwee gis ko dama ko gis muy julli tàkkusaan. waaw jour boobu loolu marqué ma lool may laaj ba xam. maanaam julli ñàkk julli gi wala julli ci Baye Fall bi c'est spécifique ci maam Cheikh wala ci njabootam wala Baye Fall yëpp la. benn question la. ndax lu sensible la loo xam ne. li tax mu koy laaj. mooy ñu gindeeku ci. une bonne fois pour toutes dootu nekkati débat boo xam ne ni dañ ci nekk di ci kii. ndax loolu bu ma gisutoon loolu. peut-être dootuma ci amati benn sax mais le fait que ma gis kenn ku ci bokk te boobu moo nekkoon xalif général des Baye Fall. waaw te barki démb ma yendu sama kër benn xarit Mouhamed Nazir Touré mii. baayam nekkoon kilifa gu mag ci réew mi. nett li ne ma doon na ko yónni benn bis moo ko soxna am defaloon na ko ay xéewal weeru koor woon ñu dem di ko yóbbu ñu leen sëñ bi dafa woor ñaari question yooyu may laaj ba xam woor gi may dégg ñàkk woor gi may dégg ci Baye Fall wala ñàkk julli gi lu spécifique la rek ci maam Cheikh wala ci Baye Fall yëpp la ak kan mooy Baye Fall. waaw xam naa ne question boobu jërëjëf ci li nga laaj xam naa ne buñ ko tontoo it dinañ ko laajaat. ndax li ma ko tontu ëpp na téeméeri yoon waaye fu ma dem ñu laajaat ma ko kon lenn mooy mën a am liñ lay tontu doy la walla mu bañ laa doy ndax tamit foofu la réponse ne mi ngi aju ci kiñ tontu ndax dafa am loo xam ne boo ko xamul boo ko gisee bul ko daal di tudde neen xamal ne xamoo ko yoonu Baye Fall sëñ Modou Aminta moomu nga gisoon muy julli amul kennam kuy julli yaru ci ay doomam sant ko kenn li muy def nga xamul woon mu nuru la julli nga ne day julli waaw ndax man dama cee am ay firnde yoo xam ne ndax maak sëñ Cheikh Fall Baye góor lu ëpp juróom-ñaari at fanaan nañ ko ci néeg maak moom kon ñoom am na loo xam ne bu leen dikkalee am na lu ñuy def loo xam ne yow xamoo lan la mën na laa nuru nag dara te du loolu ndax moom teew nañ ba tey mu ne sërub jàmbur buñ ma jox man Modou Aminta duma ci yokk duma ci wàññi Cheikh Ibra diineem ji nii mu ko joxe woon ñam ko joxoon noonu laa koy yore ba fekki ko kon loolu mu doon def du julli juróom yi nga dégg te it gis nga aarif nitu yàlla lu mat a def ndànk la ndax sëñ Tuubaa nee na xam nitu yàlla moo gën a jafe xam yàlla ndax léeg-léeg nga gis kuy def dara fekk daa am ku muy mottaleel dara wala am ko defoon xam nga yooyu dafa xóot am ko defoon dara am lu ko ca fekk mu di ko defaralaat loolu nit yàlla da koy def te loolu dafa bari ci kër Cheikh Ibra dafa bari ci kër Cheikh Ibra de moo tax ñàkk jullik Cheikh Ibra loolu lu lëng la Baye Fall yëpp a ko bokk ku ci def leneen ni tamit moom mën ngaa def li ngay def rek waaye nag bokku ci ndax am na ci yu xóot yoo xam ne sax tey jii lu ma ci xam loo xam ne bu ma ko waxoon fii dana yéeme de xam nga sëñ Touba julli loo na sëñ Mortala doomi Cheikh Ibra ba noppi bañ a sant sëñ bañ a julliloo sëñ Aliou Gadiaga waaw bàyyi sëñ Alaaji Gadiaga waaye sëñ Alaaji Gadiaga baayam sëñ Mor Mbay Cissé moonu nettali ñu dégg ko keroog ba sëñ Baye Aliou Gadiaga feebaree sëñ Mor dane man ku dem duma wax ak moom
waaw moom sëñ Mor du woon nit sëñ Aliou Gadiaga róom tàggu na ma léegi li ma ko daa dimbalee sama nijaay la Alaaji laa koy jox daan ne nag waaye nag ma baaxee leen li tax sëñ Aliou Gadiaga daawul julli te sëñ Tuubaa yar ko mbir a ngoog daan ne moom ci boppam moom laa ko laaj mu ne ma ci asxaabul kahfi laa bokkoon te sunu nelaw yu yàgg yooyu Cheikh Ibra doon sunu njiit ah léeg-léeg day am yoo xamante ne nitu yàlla xam ko dafa jafe maa ngi leen di wax leen bu leen gis mukk nitu yàlla def dara ngeen tuddee ko li ngeen xam waaw bu leen gisit mu wax dara ngeen firi ko fi ngeen toll bu leen ko def mukk ndax nitu yàlla yi neexu ñoo xam is maarifatil wali asabu min maarifatil ali yi loolu la sëñ Tuubaa bind xam wàlliw moo gën a jafe xam yàlla xam yàlla gën a yomb xam wàlliw xam nga lu tax wàlliw yi ci boppam day nekk nit yor jëmmi nit di def yëfi nit te du nit waaw ndax maam Cheikh Anta sëñ amul tasrif nee na ma mu ngi koy nettali sëñ Cheikh Fall ma toog mu ne ba mu dajeeg Cheikh Ibra daje bu loolu dafa gudd ne Cheikh Ibra da ko ne sa kër gi julli laa la fi ñaanale ne ba Cheikh Ibra kàbbaree la daal di sëlmal ne xaw ma kañ laa koy man man de suñ borom moo santaane julli waaye man Yoro Fall fu ma kàbbare yàlla yebal wali yi dund ak yi dee yëpp ne leen dem leen fekke julleem gi ñu ànd ak man di riir ba dootuma xam li may wax nee na fu ma kàbbare rek ku yàlla mës a bind ngay ko baax da nga teew ci julli gi salaatul aarifiina xam nga moo tax nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax te bañ a gis dara rek ne lii la ëpp naa def waaw kon nag ñàkk jullik Baay Faal loolu moom lu Cheikh Ibra am ci diggante suñ borom la sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg fan yi lu mu wax nee na nañ Baay Faal ak seenu jagle nañ leen bàyyi ak seenu jagle te def li nu xam ñun looloo gën a gaaw asalaamaaleykum waaw noonu moo gën waaw. waaleykum salaam. waaw kon de xam naa ne foog ñu tënk ko ndax guddi. waaw buñ teeloo rek. ñu buñ. waaw su mbokk yi teeloo rek. ñu jéem a jeexal jotaay bi comme ni ñu ko ubbee woon. waaw mooy gën a rafet. waaw mooy gën a rafet waaw. waaw ñi ngi ñaan ci ñi fi teew ñëpp ñu gën a teewlu niñ teewloo woon bañ agsi tey ci jeextaaluñ jotaay yi wax dëgg yàlla ñu comme que biñ tàmbalee ba léegi ñëpp a ngi teewlu woon itam doon dina baax dina rafet lool bu ñuy jeexal itam ñëpp teewlu ngir lépp luñ fi dégg ñu mën koo jariñoo comme que guddi na te wax dëgg yàlla ñàkkul mu am ñuy ñibbi fu sori. te am na ñoo xam ne itam ñu fi ñëwee amoon nañ ay laaj yuñ jëpp indi woon fii itam bëggoon sëñ Jaga tontu ci waaye ak waxtu wi dañ koy wax rek centre yi nga xam ne fa la laaj jëmoon bu ko defee mu jeexalee foofu defaale ñaan ñuy santaat bu baax a baax itam mbokk taalibe yi fi teewoon yëpp ak kilifa yi àndoon ak ñun bisu tey bi ak mboolem daayira yi nga xam ne ay wëllëre Miftahou Sahada lañ ànd ak ñun teew ci bés bi ñu ngi leen di santaat bu baax a baax di rafetlu bu baax di santaat itam Lamp Fall TV ak Bichri TV laaj yi fi ñëw dafa am ñoo xam dañoo bëggoon xam li jëm ci zikkar laa ilaaha illallah Fall ji lu ko ci indi ak ndax ñëpp a ko war a def wala boo koy def ak lépp lu ci aju ci zikkar ñaareel ba am ñoo xam dañoo bëggoon ay leeral ci màjjal nga jaarale fa leeralal li wutale addiya ak sarax ak yu demee noonu ak yëpp yi niroo ñooñ te bokkuñ muy ñaari centre bi am na soxna yuy laaj ñoom it ñoo xam waaw dama bëgg mu tëjee foofu rek pour tënk parce que ñii itam comme que dañoo jàppoon ne bu ñëwee fii lépp lu ñu soxla ci maam Cheikh Fall sëñ Jaga dina ci tontu waaw guddee gi kay ñu ngi koy tuubaat bu baax a baax waaw di wax ne soxna yi dafa am ñu doon laaj yan ndénkaane yu Cheikh Ibra daan dénk soxna ngir mu mën a réussir ca kër borom këram buñ ci mënee am ñoom it dana baax loolu ci ñoom. waaw jërëjëf salaamaaleykum. waaw kay jërëjëf kon bu ci nekk rek ñu tënk ko mu daal di gaaw. waaw laa ilaha illallah loolu tamit laaj la buy ñëw toujours ndax
gaañi dañuy topp jàngkat yi ñu naan leen laa ilaha illallah boo ci boolee dara lu dul laa ilaha illallah bokkaale la te xam nga dama war a leeral nit ñi baatu bokkaale bokkaale mooy boole yu bokkul yàlla bokkut ak xeer yàlla bokkut ak jant bi yàlla bokkut ak géej lépp loo jël ne moom ngay jaamu te du yàlla loolu mooy bokkaale waaye lu jóge ci yàlla jëmaat ci yàlla boo ko ca delloo bokkaale woo te Cheikh Ibra Fall nee na mag sëñ Bamba sunu lépp dañ ko tànn dama ko ne feeñal ci askan woo xam ne kenn bugg cee bokk ndax yàlla da leen a aar ñu sell beru nanguwuñu ko leen rax nit ñi tamit jàpp ne ay sëriñu kese la ñooñu amuñu kii mu ne ko da ngay seet askan woo xam ne kenn bugg cee bokk nga yëkkati leen ba ñëpp bëgg cee bokk ma feeñ ci askan woo xam ne defe nañ ne ñoo gën ñëpp ma wàcce leen ba ñu xam ne duñu dara nee na loolu dañ ko waxante mag sëñ Bamba ne sëñ Bamba tànn askanu Mbàkke ndax ni ñu sellee booba jamono maanaam nit ñi dañoo jàppoon ne ay sëriñu kese lañu rek ñi moom ñu sell lañ ñu baax lañu waaye nañ leen banoon rek ndekete booba sëñ bi nar a ñëw la moo tax yàlla aare leen xalaat boobu dégg nga Cheikh Ibra nee na Fall li tax ma feeñ ci moo kaaf yi ñoo tolloo da ko daan wax yaa kaaf yi 111 Cheikh Ibra nee na moo Fall ñoo tolloo xam nga moo tax boo ko seetloo maa ngi wax lu xóot maanaam Sénégal yàgg na am général bu sant Fall de défense dolli Idrissa Fall général a ñaari Abdoulaye Fall sax ñoo amoon ci jamono yi Abdoulaye Wade defe naa ministre xam na jële ñaari général yu tudd Abdoulaye Fall ak Mame Bounama Fall ak Idrissa Fall te armée défense lay jariñ moo tax Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon te Idrissa Fall kat général Fall doomi Cheikh Ibra ñu ñoo Idrissa lañ ko tudde yaa ngi dégg kon dafa am yoo xam ne yi dafa xóot maanaam santam wi buñ koy boole ci turu yàlla boole ñu ci aw sant maxnaa mi lañ ci boole turu yàlla bi mu doon bi aar kaafi Mbàkke xam ngeen ne am na lu mu jàpp loo xam ne day na war Mbàkke am na lu mu jàpp loo xam ne kiimaan la moom bu ko defee nag waaw xam nga mu ngi noonu daal waaw xam nga Ahmadou Bamba Mbàkke xam nga li tax ma ne la ñoom seen tur yi ak seen sant yi bu ko jàppee comme Fall ji daanaa am waaju am xorom bu ko sëñ Cheikh Fall Massa woo ne ko am di mu ne ko Fall yi Ibra sëñ mi ne ko loo ciy boole yooyu mu ne ko déet Fall yi bokkuñu nag dafa am boo xam ne di ko kii noonu daal di kii noonu waaye loolu da ko doon wax ngir xorom noonu waaye ndekete yàlla fu ko neex lay nëbbu santu Cheikh Ibra bi nag dafa ànd ak turu yàlla ndax Cheikh Ibra daf ko segg ci turu yàlla xanaa xamoo ne Cheikh Ibra Fall daana wax ay wolof yoo xam ne baati wolof yëpp ay turu yàlla la baati wolof yi mu doon wax yëpp turu yàlla la daawul génne ci gémmiñam lu dul turu yàlla donte olof lay wax xam nga loolu dafa jafe te loolu buñ ko toppoon it day xóot ndax danaa wax ding mu bëgg rëng te yëpp ñetti turu yàlla la Baye Cheikh Njamaama ko nettali ne ma daana wax naan ñaari at ak genn wàll yi demel Sàmba moom Kajoor laa liggéeyal sëñ Bamba suuf si attanatuma nee na boobu dama daan curpi benn tànk laa daan tamit naan ding bëgg rëng ndëndum xànjar ma laay laaj te ding boobu ak bëgg ak rëng lu ci nekk wenn tur yàlla la boo xam ne mooy tax a àgg ca kaw loolu yeneen la te kat ci olof la koy wax waaw Cheikh Ibra dafa kii dégg nga bu ko defee nag laa ilaha illallah Fall loolu moo ko andi bul ko jàppe aw sant
maxnaa mi te yàlla kat inna allaha yaxlamu maa yusirruuna wa maa yuxlinuuna yàlla li ngeen feeñee rek li nëbb yëpp xàmmee na ko nit nag li feeñ rek la xam nitu kese li feeñ rek la xam bu ko defee jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg ñu dolli leen ci Cheikh Ibra ak jigéenam Penda Njaay Jóob rek laa ciy andi maami sëñ Modou Kara mi maamam soxna Penda Njaay Jóob Cheikh Ibra da ko noon Penda Njaay mu ne ko waaw mu ne ko damaa fekkul sëñ Bamba di seexal jigéen rek ndekoon ma def la ni góor ñi mu defar ndax kooku boo ko masaan gis da nga yéemu ci yàlla lu ëpp téeméeri xale daanañ nekk ci këram téeméer yooyu ci la maam Mariama Sey bokkoon waaw maam Mariama Sey moom man tudde naa ko doom ju mag dama daan toog nii di waxtaan ak moom di waxtaan ak sëñ Ousmane loolu moom ñi xam ñëpp xam nañ loolu sëñ Ousmane wax na ma lu bari ci diggam ak Cheikh Ibra sëñ Ousmane Mbàkke nuyu naa ko guddi am ñuy sikkar ci àllu daaru musiba mu ne ma sëñ Maxtaar ma ne ko Mbàkke mu ne ma maag yow waa kër Cheikh Ibra lañu sama waa kër nag waa kër Cerno lañu billahi lazi la ilaha illa hu moo ma ko wax mu ne ma maag yow waa kër Cheikh Ibra lañu samay dong nag waa kër Cerno lañu sëñ Ousmane ma ko wax de te dinaa ko fekkee waaw tudd naa ko doom tudd naa maam Mariama Sey doom ba mu sëy ba am doom ñu tudd ko maam Cernoom sëñ Ousmane waaw léegi nag loolu nag ñooñu boo xamul soxna Penda Njaay Jóob moomu nag Cheikh Ibra daana ko jox lu ëpp téeméeri xale ne ko defal ci ñoom la nga ci war a def xoolal loolu xanaa xamuloo ne ku mënta def lu baax ci nit rek baaxagoo baax dëgg mooy nga mën koo def ci nit te Penda Njaay Jóob Cheikh Ibra da ko defaroon ba xale bu mu yor ren ba déwén gëriñee la ko defoon maanaam kilifa yu bari sëñ Ousmane Mbàkke moo ma nettali ne ma sama ndey maam Mariama Sey sëñ Ousmane ma ko wax de te ci télévision laay waxe sëñ Ousmane moo ma ne sama waajur maam Mariama Sey mbiri sëy la tuddoon Cheikh Ibra Fall moo xëy daal di ne Penda Njaay Jóob loo yor ci ay gone mu ne ko nangam mu ne ko mel nañ nañ war a mel mu ne ko waaw mu ne ko nañ jox yëpp sëñ Bamba ñu jiital leen ñu mel ni ay xar ñu jiital leen nangami lu jege téeméeri jigéen nee ñu ànd leen ci sëñ bi nee na buñ leen masaan ànd nii la ñuy tooge sëñ bi ku ne day laaj turam lal rek lay laaj ne ba agsi ci maam Mariama Sey ne kii nu mu tudd mu ne mbiri mu ne Mariam mu te Cheikh Ibra daa bàyyi woon tur yu noonu xam ne sëñ Bamba dana ko tudd mu ne ma kilifa yu bari daanañu gis leer ci kër Penda Njaay Jóob ñëw di ko laaj Cheikh Ibra léeg-léeg nag ñaar tombe ci am na ñu ma limal daal loolu jarul wax ñaar ne gis nañ kër Penda Njaay Jóob koo xam ne dana jur ko àdduna bi yëpp di gis xolo boobu formation ndeki Cheikh Ibra Penda Njaay Jóob xale bu mu yor bu la bàyyee kilifa lay yor te kilifa ngay jur wala borom ngërëmal yàlla Cheikh Ibra bokk ci de waaw léegi nag Cheikh Ibra nag la tax mu boole soxna Mariama Sey ca mbooloo moomu mooy daf ne diw bëgg na ko wax ma ko diw bëgg na ko wax ma ko naa ko jox sëñ Bamba mi nga xam ne bu séddalee kenn du mer boole ko ci la ca nekk lépp sax sëñ Tuubaa ko jox borom daaru waaw kon référence su Penda Njaay Jóob rek doy na sëkk te kër Cheikh Ibra xamuñu ne jigéen ñi def nañ ci ay muqjisaat yoo xam ay kiraama yoo xam ne ma naan muqjisa ay kiraama yoo xam ne am na jigéen yu daan def ay kiraama yoo xam ne ci yoonu Cheikh Ibra loolu doy na kéemaan yi nga njàmbaar dëgg-dëgg nit ñi xamuñu ne Baay Faal yu jigéen ñi ñoo gën a jàmbaare góor ñi xaman ngeen loolu Baay Faal yu jigéen ñi ñoo ëpp fit fuuf gën a gëm fuuf ñu góor ñi ndax ñun def nañ expérience bi gis nañ ko waaw am na ay gaa yoo xam ne ni dañoo fekkoon dëkkub Baay Faal ñu rey ay dongo te dëkk ba góor nekku fa góor ñëpp dem nañu jigéen ñi ñoo dajaloo boot seeni doom jël seeni jaasi dem taal dëkk ba dëkkub ñooña bañ fay dem fekk ñu fa kenn te seeni doom lañu boot
nga xam ne dañoo dabi jigéen ñi ca yoon wa dëpp leen ndax jigéen ñëpp keroog dañ ne Badar dekki na nañ dekkalaat Badar tey ba kenn ñibbisi waaw moo tax jigéenu Baye Fall lu yéeme la na ngeen góorgóorlu ci loolu pas-pas ak fulla ak ngëm ci jigéenu Baye Fall la yam te lii may wax nii am na ponkal mu mas a toog ci kanamu sëñ Cheikh Fall di am ku muy wax dara soxna su sant Mbóoj jóg taxaw keroog ñun ñëpp dañoo yéemu ne ko boo ko fi waxaatee ma def la lu bon man maa ngi gis soxna si ni mu tuutee ak waa ji ni mu toll sëñ Cheikh Fall gestu ne ma téeméeri góor mën na leen a duma kii ngay gis ni ne ma gisoo waa ji tontuwul mu ne ma njage kii téeméeri góor mën na leen a duma ba yeew leen fi nga koy gis nii mu taxaw nii te kooku sëñ Matar Mboojo ko jur te jigéen la kon nag jigéenu Baye Fall yi moom dina am bés ma def ci waxtaan spécial bu soobee yàlla waaw ba ngeen xam lu jigéenu Baye Fall waaw loolu li jigéenu Baye Fall yi ñu doy waar lañu am na ci ñoo xam ne sëñ Modou Moustapha Fall am na soxna Mariama Ndiaye la tudd sëñ Modou Moustapha Fall moo noon bu ko kenn tuddati te tegoo ci waliyu daan ne li mu wirti wóor sama soxla na waaye waliyu la jigéen la waaye nitu yàlla la Mariama Ndiaye soxna Mariama Ndiaye waliyu lañ ko daa woowee moo jur soxna Ummi Fallum sëñ Modou Moustapha Fall ah c'est vrai yàgg naa may gànjar de yooyu bu ma ci duggee day ëpp nan ko bàyyi noonu rek waaw kon nag defe naa ne sëñ bi daa nañ ñaan rek xam naa ne buñ ko toppee moom kon tey nag moom xam ngeen ne tax ma dugg ci loo xam ne li moom waaw sant nañ leen bu baax di sant professeur di yeesal ñaan gi Cheikh Ibrahima mi nga xam ne am na ngërëm ci sëñ Touba yàlla nañu gërëm ñun ñëpp te gërëm lii muy def te defal ko ci lu kawe njortam waaw di sant nag sëñ Bamba Fall mi ak sëñ Issa Guèye mi ak sëñ Omar Ndiaye ak mboole mbokk taalibe yi ak ñi sant Mbàkke te nekk ci jotaay ndax ñoom kat fi mu nekk nii dañ ñoo won taalibe goo xamante ni gi fokk ñu sant leen ndax gis nga jotaay bi damay faral di wax ne ñun ñi ñu yaakaar nuruñu leen te loolu war nañ ci góorgóorlu de jotaay boo dem boo fekkee ñi sant Mbàkke ñoo gën a yaru ñoo gën a yiw te loolu war nañ koy roy di nuur suñuy kilifa bu baax a baax ci yaru ak yiw waaw ak dal doo leen dégg mukk dem ci benn jotaay danga koy roy boo mën a te waxuñu nga topp ndox waaye nga nuru ko ba ñu xam ne mooy sa kilifa kon professeur ñoo ngi lay gërëm bu baax di la sant bu baax di ñaan lii yàlla na ci yàlla def barke ba faw